أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله سلام ووسطه رحمة وآخره بركة ala wahiya asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk julliti mbokk dëkkandoo yi xariti soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëlër seen xarit oustaz Mbaye moo dellu si waat ci seen Jamaa TV seen émission xam sa diine ñu baaxoo ko am guddi ajuma bu jot muy commencé ci 21h ginnaaw bu nu musuloo seytaane suñu ayu bakkan commencé suñuy wax ak suñu jëf ci tur yàlla di julli di sëlmal ci sangum bindee fi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi la fekk fi nga nekk di la jox suñu loxo xol di jiital ci nuyooyu xalifa généraux yi nekk ci biir réew ak bitim réew kilifa aada yeet kenn ku nekk ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara tey nag ñu ànd ak suñu gan am na ci gan goo xam ne du ma leen ko présenté yéen a nga ma ko gën a xam miin na fi daan ngeen ko laajit ay yoon muy Baye Dramé ndeysaan heure bi daaw rek ak yeneen jaaraat na fi ci kit xam naa moom laay jox rek bu ko defee après mu daal di nuyoo kii ci suñ côté droite mi ngi nekk Cheikh Omar Sow moom it dëkk fële ci Wakaam gan yi lan amal ñu ñëw war noo tey jàppale nu ci wàccaayu tabaski lan moo waral tabaski ak kan moo ko war kan la tabaski war ak li ni tabaski lan la ak tabaski ban njariñ la am ci ki koy def am na lu mu ko war a mën a jural xam naa bu ko defee rek waxtu wi daf noo jot ba jot noo nuyu sax DC ak ñeneen waaye bu ñu demee ba ci biir damay nuyu rek ku mel ni Baye Lamine Dramé ndeysaan di ko ziyaara di ko tatagal di ko jéggulu amul jot sax ndax ñëpp a ko soxla waaye de nag ñu saraxu ko rek ndax nit ñi ci boppam ñoo ko soxla ci xam-xamam ci fasaaxam ci côté bu ne bu ko defee Baye Dramé nga nuyu jullit yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog yow rek di la seetaan wala ñuy commencé liggéey bi macha allah oustaz aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahuma salli ala seydina muhammadin ilfaati lima uhlika walhaati lima sabaha nasiri lhaqi bilhaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala ali haqa qadrihi wa miqdaari azim mbokku internet yi téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam waaye di jiital nuyoo bi Oustaz Mbaye mi nga xamante ne mooy ki ñu dalal tey macha allah mu nekk ku baax ku yéwén moom lépp loo xamante ne woo nañu ci rek luñ ci mën a incha allah rabbi dinañ koy def di wax na mu jël nuyoo boobu rek tegal ko suñu DG bi nga xamante ne mooy DG wu Jamaa TV ak ñi mu àndal li ñëpp ci équipe bi waa kay ñu ngi siyaare ñëpp di siyaare waa àdduna waa rawatina taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane waaye rawatina taalibe maam Baye Niass waaye rawatina taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall waaye rawatina taalibe Seydi Muxtar Ka nafanallahu bi barakati waniyati moom ak sama yaay ju baax ji muy yaay Chomuraari fii na ok ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp ok alhamdulilah macha allah macha allah Baye Dramé nuyoo bi am na solo matale na ndeysaan amu na lu bëree bëri macha allah ñëpp la naman nag wallaay la si ñëpp la naman ci fasaaxa beeg yëpp xam naa ni ma jox ku mel ni Cheikh Omar Sow ndeysaan moom it mu daal di nuyoo rek daal di présenté woo salaamaaleykum wa rahmatulah Cheikh Omar. waaleykum salaam wa rahmatulah auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa baad asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatulah. maa ngi nuyu sama mbokku imaam yi maa ngi koy di ko ziyaar bu baax. imaam Dramé. di nuyu oustaz. di nuyu waa internet bi yëpp. di wax rek dañoo gungewoon suñu mbokk. si waxtaanu waajal tabaski rek incha allah. di leen déglu rek. incha allah ñun moom dañoo ñëw pour déglu rek. ndeysaan salaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah Cheikh Omar macha allah Cheikh Omar. Baye Lamine Dramé ci yow lay jëkk a commencé nag. macha allah wallaay ndeysaan. parce que année bii passé jàngale nga ci tabaski façon boo xam ni. ñëpp a wëlbatiku di ko laaj. dëgg la dëgg la waaw. ñëpp a wëlbatiku di ko laaj. xam naa bu ko defee rek
dañu lay jox daal nga ñëw ci tabaski daal lan moo ko waral ak am na noo ko faram fàccee woon ci nag ak xawma daal macha allah oustaz wallaay ndeysaan macha allah waaw loolu moom question la bu ama solo te it loolu moom dinañ ci baaxoo yi di ci bëgg yi di ci waxtaan waaye nag balaa ma koy tàmbali rek sama sang bu tedd bi ñu ngi lay siyaare lu bëri Cheikh Omar waa kay naam ñu ngi koy siyaare lu bëri xëy na it yéex a ñëw bee tax it ma bëgg xaw a faraxee mbir bi rek ba fàttali ñëw waaye nag yow laa waroon jiitale ci ñëw bi waaw oustaz li nga laajte ci tabaski loolu moom dafa nekk loo xamante ne lu am solo la ndax daanaka sunna la waaye nag yàlla def na mu nekk sunna su foora ndax sunna la boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam mooy ki ko dekkilaat sunna soosu moom mooy ki ko dekkilaat ndax moom sunna soosu it mi ngi ko jëlee woon it ci maamam bi ñuy wax maam Ibrahima xalilullaahi moom la jëlee sunna boobu wallaay ndeysaan ndax maam Ibrahima xalilullaahi it moom la yàlla nattoo woon it mu war a mën a bëgg góorgóorlu dem ci yoonu yàlla it ba mu jaral ko it mu bàyyi léppam ngir yàlla waaye ci biir bàyyi léppam ngir yàlla boobu noonu yëpp bi muy dem it am na loo xamante ne da koo dese ak moom muy doom ji dëgg la ndax dafa waxoon yàlla ne ko man dama bëgg a nekk sa jaam di sa Abdallahi mu nekk jaam bi nekk ñeel yow yàlla na ko nag loolu nag bu fekkee ne da nga bëgg it moom mu am foog ki nga xamante ne yaa ngi may jëndeek moom mii sa doom ji nga fexe it te rendi ko allahu akbar ndax man munu may am waaw ba pare it sa doom ji am ma ne nag loolu nag it bu ko yàlla waxee it loolu yoon la mu wax loolu ndax li ñuy faral di wax ci alxuraan rek yàlla ci boppam moo wax ne xajuma ci kaw asamaan xajuma ci kaw suuf waaye xaj naa ci xolob jaamu yàlla bu sell bi kon bu ñu waxee ne yàlla ne na xaju ci kaw asamaan xaju ci kaw suuf waaye xaj na ci xolob jaamu yàlla bu sell bi rek loolu it mi ngi yëgal nit ñi ne man xajuma feneen ci jëmmi nit ki lu dul ci xol bi allahu akbar kon xol am na solo waaw bu rëy sax moo tax it mag ñi baax yi wax naan kuy ut yàlla rek ut ko ci sa bopp loolu moom jarul nit ñi du ko firee neneen nag ni mu nekkee rek nañ ko bàyyee noonu léegi kay wax ji mooy ndax nit ñi àgg nañ ci loolu wala àgguñ ci dëgg la te nag bëri na ci loo xamante ne nit ñi dañ koy wax waaye dañ koy bëgg di koy jël di koy firee neneen déedéet yàlla wax jooju noonu xajuma ci kaw asamaan xajuma ci kaw suuf xajuma ci doj xajuma ci dara waaye xaj naa ci xolob jaamu yàlla bu sell bi allahu akbar ndax condition bi ci teg mooy bu sell bi wallaay ndeysaan moo tax boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyam yëpp xool fi muy jaarale nit ñi rek ba xol bu sell mu nekk ci ñoom ndax xol bi bu defaroo rek lépp defaroo na ci nit ki wallaay ndeysaan ndax xol bi moom mooy lumb bi nekk ci biir xol bi war a defar lépp comme que yàlla it moom foofu noonu la xaj te yonent yàlla Ibrahima yàlla dafa defoon toog na ay at sëy te mënut a am doom waaw ay at dafa yéex am njaboot dafa yéex a am njaboot ndeysaan yàlla def na ko sax ba amoon na soxna soo xamante ne moom la nekkoon muy saarata waaw maa ngi dégg ci góor gu tedd gi di nettalil sax ci ne turam boobu noonu nekkul woon saarata waaye ni saarata la ni saarata nag boo koy dégg mooy ku mënut am doom allahu akbar ni saarata moom saarata boobu noonu nag moom la yàlla dafit ba mu dajanteeg buur beeg mooy ñoom ndamurus ak yooyu yëpp bëgguma ci jaar ndax taarix yooyu jamono ju nekk nit ñi it dañ ñu koy nettali kon xam naa ne nit ñi it jàpp nañ taarix bi ni muy demee it ba ñu koy jël xaajara di koy may mu nekk di jaamam ndeysaan xaajara boobu la jël nag jox ko yonent yàlla Ibrahima ne ko fexe rek nga ànd ak moom xëy na boo ànd ak moom it di nga ci mën a am njaboot ndax yàgg naa ak yow te mën a amal njaboot te doom doo gis góor goo mënu di gis bu demee bu dugg ci sa it xëy na it njaboot bi it dina ci nekk bénéfice bi ndax da ci am solo am koo xamante ne dina mën a wallaay ndeysaan waaye li yàlla def rek bi mu demee it ba ànd ak xaajara boobu rek yàlla dimbale ko it bu mu am ci doom ju góor googu noonu
mu nekk di Ismaila. kon doomam jooju ci ñaareel bi la ko am amu ko ci aawo bi amu ko ci aawo macha allah imam shukran amu ko ci aawam bi ndeysaan moom mi ngi ko amee ci ñaaram bi Haajara mi ngi Haajara waaye nag ñi ngi nettali it Haajara it jamono ju ko yàlla defee it mu wannu lor boobu noonu fiiraange nag tàmbalee ni di dugg ci Saarata waaye déedéet waay waaw Saarata mu wutal ko wujju ba pare di ko fiire waaw waaye imam bàyyi li ngay wax waay waaw ndax lu waral loolu rek jigéen joo mënul di gis waaw dégg ne na jigéen taaram du leneen lu dul ne sëy te jigéen goo gis mu dugg ci sëy rek xamal ne bëgg na cee am doom ndax loolu moom mooy barke wi te it bu ëllëgee it moom lay kañee waaw dëgg la nee na man de bu dul dara it nekk naa sama kër jëkkër waaye yàlla dimbali mi jural naa ko njaboot waaw léegi nag joññante bi mu doon jonnante boobu ak fiirante boobu yàlla def it moom it mu far yàlla jaare fi it amaali ëmb moom moom nag moo jur ki ñuy wax Isaaqa laa ilaaha illa ndax moo tax ñu naan Isaaqa moom mi ngi bàyyeekoo ci Saarata waaye Ismaila moom mi ngi bàyyeekoo moom ci Haajara Ismaila boobu noonu nag may wax nag bi ko Ibrahima di am it boobu fekk na moom mu magal comme que nag dem na nag moom bu magal day am ñeewanteel ci Ismaila bi doom ji wallaay waaw foo xamante ne tafu fa kenn waaw léegi nag bëgg boobu mu koy bëgg te leer na nit ñi ne képp ku bëgg dara boo koy bëggee ci sa xol rek nga koy bëgg wallaay waaw te bu nit ñi fàttewul léegi wax naa ne yàllaa waxoon ne xajuma ci kaw asamaan xajuma kaw suuf waaye xaj naa ci xolab jaamu yàlla bu sedd bàyyi la kon loolu tax xale yi ba la di dégg ñu boo naa foo ma def ñu naan fii laa la def ci xol bi maa ngi soog a mën a firi sa wax bi wallaay ndeysaan xol bi la rek lu leneen waaw bëgg moom buy am sax xol bi ci xol rek ñuy wax wala ñu naan bëgg moom du tàggoo waa kay ndax lii tax moom bëgg boobu noonu du am loolu noonu xel mënu toog ba du koy xalaat ndax yëg la rek dëgg rek nga bëggu ko moo tax bi yàlla defee it Ibrahima it am doom jooju noonu it ba pare def ko fu mu deful kenn muy ci xol gi moom bu bëgg koo yëgal ne ko it ne dëkkuwaay bi nga def Ismaila bu ñu xoolee ba ci biir dëkkuwaay yàlla la de wallaay ndeysaan ñoom ñaar nag mënuñu fay nekk ndax yàlla it daa fiir wallaay ndeysaan moom nee na dooma bokkee lay ak dara waaw moo tax moom laa la mës a wax ci émission bi ma ñëwoon ne mës naa toog di koy nettali li sama yaay waaw mu ne ko nag doom sax na ci xol lool waaye nag xol moom nag dëkkuwaay yàlla la de dëkkuwaay doom de laa ilaaha illallah moo tax it képp koo gis bu ñu dem ci yoonu yàlla rek bu la yàlla bëggee nattu rek moom ci loolu la lay nattu ndax moom li mu soxla rek mooy que ne yow sa delluwaay nga xam ne ci sa xol bi nii waroo koo bàyyee kenn lu mooy yàlla ndax foofu noonu yàlla rek moom moo fa xaj leneen xaju fa te nag boo xasee agsi rek moom bëgg-bëgg yeeg yooyu yëpp yi day dellu ci biir léegi nag nit ki ñuy fexee góorgóorlu pour mu dellu ci yàlla nag bëgg-bëggam yooyu la ñuy xool fi ñuy jaaree bu mun koo noot mun koo wàññi ba mu xam ne ne dëkkuwaayam bii nii muy xol bi waru ci bëgg leneen yàlla rek la ci war a bëgg wallaay ndeysaan amul leneen lu mu ci war a bëgg moo tax it moom it nag mu amoon problème ndax moom nee na daa bëgg yàlla te yàlla nee na ko man fi ma xañ noonu duma ko bokkoo ak kenn kon kay yow fexeel it yow it nga fexe rek ba ki nga ko boole nii muy Ismaïla nga fexe rendi ko ndax xol boobu mag moom mënuñu koo bokk wallaay ndeysaan waaw kon kay loolu tax suñu borom naa yow ma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin salim mooy xol boo xam ne dara nekk ci lu yàlla kese amul bëgg alal amul dugal ca doom amul dugal ci dara waaw ndeysaan dara loo ciy dugal moo tax jamono ju nekk nee na it boo leen jógee dikk di ñëw ci man xam leen ne nattu yu mu leen di njëkk teg moom mooy nekk seen i njaboot wallaay ndeysaan continue waaw dugal am waaye naa la ko moom mooy nekk seen i njaboot ndax ñooñu ñoo leen di gën a jege surtout nag doom waaw ndax day sax ci yow it te dalay day dekk ku sori ci yow doom moo tax nag yàlla na ko nag comme que nag da nga acté pour mën a accès ci man nag waaw fexeel nag kon kooku noonu nga fexe rendi ko allah ñu mën a dëkk ci man loolu doy na waar de torop sax
waaw Ibrahima nu mu def nag xam nga doom mag ni mu neexee kuy fàggu di ñaan doom di def lu ne nga dem ba yàlla def nga am ko ñun la doom ji da nga koy faat dëgg na est-ce que def na ko nu mu mujje waaw kay waaw loolu nag laa bëgg a wax ndax nekk na loo xamante ne na jamonoy tey wiñ toll nii képp koo déggee na mi ngi jaamu yàlla yi kuñ ko bëggoon def loo it dina xaw a doy waar loolu waaw dina xaw a doy waar loolu ndeysaan waaw moo tax ñun jamono ju nekk dañu am njukkeel boo xamante ne dañ ko amal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wallahi lazim moo tax nit koo mënut di gis jamono ju ne war di góorgóorlu lu mu mën ci diina rek def ko ci ndax dafa am lu bëri loo xamante ne moom sallallahu alayhi wa sallam dañu koo fànqal dëgg la waaw kay ndax moo ñu indi laa de rituel bii ni ñu koy mën di def pour mën di fàttali ne dëgg la ñun dellu ci yàlla mooy li ñu waroon ndax loolu moo waroon maam Ibrahima xalilullah dégg nga wax ji de wallaay ndeysaan moo tax it bi ko yàlla waxee loolu moom it mu dem ci soxnaam si ne ko man de yàlla de lii la ma wax waaye nag li ñuy wax rek bu la yàlla dimbale yéen nga am soxna soo xamante ne it bu dégg ndigal la moom lépp loo mën a di wax rek moom da ci ànd mu ne ko bu fekkee ne li nga wax ni yàlla moom moo la ko digal aywa man am nga sama aval loo def rek moom baax na wallaay ndeysaan waaye demet mu jàllar bi ko foofu it demit ci Ismaïla it laaj ko moom it avion waaye doom ju baax it ndey ju baax it koy jur daal waaw wallaay moom mu ne koy li sama ndey wax rek wallaay man it moom laa wax ni mina sabirin insha allah wallaay ndeysaan soo te amu ci benn baa ngi daw noo ko defee rek moom man nangu naa maam tegal foofu sa loxo tuuti macha allah man dama cee jàngat ñaar bëgg naa saw ñëw ci dëgg na est-ce que jigéen ñi ñoo ngi am kilifte ba léegi ndax yow li nga wax dafay sew yaay Hajara déggal googu mu déggal borom këram mu wax ko mu nangu te xale boobu li muy nekk tout tànkit waajuram wax ko mu nangu te am na ñoo xam seen bàyyi da leen di yónni ñu lànk dañu son papa xaar fi mu jeexul leen imaam yow loolu loo ci jàngat sa imaam Sow macha allah am na solo ñun de wax dëgg yàlla dañoo ñëwoon rek pour déglu rek waaw wallaay ndeysaan waaw wax dëgg yàlla ñëwoon pour waxtaan mais li ma si wax si wàllu tabaski tuuti rek xam naa di ngeen ci ñëw rek kon imaam wax na si wàllu xol te yàlla moom nee na illaa man atalla bi qalbi salim surtout di dara lu dul xol bu laab te sell la su paree tan ñu sooraale tan yàlla lépp lu ñu digal rek jéegil tam bi de si sooraale xaar ragal yàlla kese moom la ciy séntu soo xoolee ba mu ñuy digal koor dañuy wax yaa alladina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qabl la'allakum tattaqun ba mu lay digal te na nga dem makk aji makk bu mu lay digal demal makk dala waxootal maa la sant demal makk mais am na lu ma ci xaar waaw mooy lan wa tazawwadu fa inna xayri zaati taqwa ba tabasi bi ñu nekk ni sax nee ne xooluma ci xar yi waaw wala duuf na wala rëy na wala rafet na xooluma ci deret bu bari lu dul taqwa bi ngeen ci duggee wallaay kon maanaa si gàttal rek damay bàyyi rek ngeen continuer waxtaan bi ma leen di déglu insha allah macha allah imam Sow sëñ Dramé fi ma la dogee woon sax dafa amoon solo dëgg na ndax foofu man noté naa ci ñaar den ci développé dëgg na benn bi mooy jigéen ji man li ma ci gën a yem topp bu topp ndigal borom këram dëgg na xam nga loolu yombul dëgg na ndax am na ñoo xam boo leen sama doom dama leen di yóbbu daara dañuy bañ danaa sama doom dem daara ci jigéen ñi dëgg na waaw imaam war na si continuer na waaw am na ñoo xam ni bon mun noo def loolu dara seen soxna mu def ko dëgg na xale yi it léeg-léeg nga gis waajur wu ci tere doom ba bul dem football ba wala bul dem nangam xale bi dem wallaay ndeysaan est-ce que waaw loolu nag moom imaam boo ko xoolee ci jamono ji lu koy gën a waral xëy na jamono dafay dox te ñun nag yàlla dafa defit li ñuy copier ci nasaraan yi dafa bëri trop wallaay ndeysaan maam jigéen dëgg est-ce que bu doon dem bay war a dugg ci jabar ci jëkkër pour am jëkkër waaw moom lenn moo ko taxoon a jóg moo fexee rek jur doom ju baax jigéen jur doom ju baax rek mooy kii ko taxoon a jóg bi muy dem ci néeg dem di sëyi ji waaw moom jur doom ju baax rek mooy li ko taxoon a jóg mais imaam doom ju baax lu koy maye waaw kay parce que ñoom bëgg nañ ko est-ce que xam nañ yoon bi ni jaar pour mën a am doom ju baax dëgg la voilà loolu nag laay wax léegi nii nag ne la nag bu fekkee ne nit ki da ngay dugg ci benn mbir
yow waxtu bi ngay dugg it yéene bi li la tax a jóg bu fekkee nga xam nga ko rek ak loo fa mënul di fekk it yow ñeme nga koo muñ est-ce que ndax yow da ngay wax ne damaa dikk man waaw pour sëy rek te yàlla rek tax pour que it yàlla dimbali it moom mën fee jur doom ju baax waaye loolu nag moom boo ko bëggee it xamal ne am na coono bu rëy boo xamante ne mi ngi la fay xaar war ñu naan sëy buñ ko xoolee ba ci biir it nit ñi jàpp ne lu neex la waaye li ci bëri lu xaw a mettee ci nekk it ndax lu tax lépp loo ci mën a di gis rek tarbiya lay doon wallaay ndeysaan ci nit ki it pour moom mu mën a yàlla mën koo dimbali it mu mën a am doom ju baax war ñu naan ndey ju baax moom mooy jur doom ju baax doom ju baax dëgg waaw albalu tey bi yaxruju nabaatu ndeysaan bi rabbi noonu wala alxuraan wax ndeysaan léegi nag fi jamono bi toll it ak topp nasaraan bi ñu topp nasaraan des fois jigéen dinay dem sax bëgg a dem sëy ci kër jëkkëram waaye moom buy dem sax moom buñ koy yeb sax dañ koy wax na koy ne sa jëkkër boo xëy benn na ko fukk dégg nga wax ji de yàlla kon moom waxee benn nekk fukk waaw kay yéene bi ko taxoon a jug sax daanaka ëslu boobu noonu xamu ko xamul ne moom doom ju baax lañ soxla dëgg la wala moom lañ soxla ci moom ndax li naan doom ja rek ndey ja rek waaw waaw ween bi muy nàmp it moom li fa balle rek it macha allah wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan waaw lu compliqué nga dëgg la moo tax koo gis muy dem rek boo ko xoolee rek bu jëfee rek boo delluwaatee cosaan rek di nga war a xam moom ni waajuram bu jigéen men wala ñu waajuram men waaye rawatina bu jigéen waaw lam nàmp rek wallaay lam nàmp walaaw la ci moom lam nàmp rek lay gàll nag wallaay ndeysaan waaw kon kooku bu fekkaloon ne soxna soosu moom mu pare moom ni muy demee bu fekkaloon ne moom bu muy dem di dugg yi ci sëy yi xamul moom lan loo ko ci tax a jóg ah boo deful nànk it pour mu jëree fa ndamit dina xaw a doy waar tuuti dina yéeme loolu ah dina yéeme waaw dina yéeme trop te nag loo fa liggéey rek moom it loolu la yàlla di fay te it loolu it yàlla mi ngi koy wax ci alxuraan jigéen boo mënul di gis laa xam ni buntu àjjanam mi ngi ci ron jëkkëram wallaay waaw dégg nga dëgg la wallaay góor kee moom moo war a lijjanti moom buntu àjjanam fan la ne dëgg la waaw bi jigéen moom buntu àjjanam leer waaye moom xaajara moom leer na ko ak lu mënul di xew moom dina fexe déggal jëkkëram moom bu ko defee amul soxla sax ci yàlla dëgg la moom bu ko jëkkëram gërëmee rek day dugg àjjana muy neex muy naqari ndax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nekkee góor gi kay moom mooy xool ba xam ndax moom dina jaar ci yoon wala du jaar ci yoon dëgg waaye jigéen kay muccam kay yomb na ndeysaan muccam yomb na di dëgg la ah muccam yomb na muccam yomb na te it beneen bi mooy que ni ne góor ñi tamit bëri na si ñoo xamante ni buñ ciy dugg it liñ leen war a gàlloo ñoom duñ ko yorit dégg nga wax ji de waaw kay ak yi dox seen diggante ak seen soxna kay ndax ñoo am na lu leen lislaam teg yàlla teg leen ko mu ngi noonu loolu nag bu fekkee ne ñoom it xamuñu ko it te fexe woon di ci dox it boo deful nànk rek it mën na am problème waaw ndax moom bëtu yërmande moom la ko war a xoole ndax xam na ne kii nii dikk moom leen rek la soxla rek fexe it tarbiya ba sàkku it am doom ju baax man lu mu ko mën a rek mooy gunge ko ci yoon bi mu mën a am doom ju baax dégg nga wax ji de dëgg la wallaay ndeysaan moom mooy jiitu waaye ci biir jiitu bi moom moo koy gunge rek moo koy jàppale wallaay léegi nag yow ki ngay ñëw pour jàppale ko pour mu jur doom ju baax it kooku it war nga ko war a mën a muñal wallaay ndeysaan dëgg la waaw boo ko muñalul doom ju mën a am waaw kay wallaay ndeysaan dëgg la yërëm ko ndax boo ko oyee fa loolu it moom àjjanaam dina xaw a compliqué dëgg la waaye yooyu boo xoolee yow it bu la yàlla oyee fa loolu mbir yan bi du oyof ci yow yow it di nga mën a am yërmande it ci waaw di nga mën a am yërmande ci moom ok moo tax it loolu moom li may wax ci la ci ñaari parti yëpp kenn ku ci nekk am nga loo xamante ne moom moo la ci war waaye yow li la waraloo rek moom nga def ko dégg nga wax ji de nga def ko boo ko defee rek yàlla moom mën la ci suturaal it loo ci bëgg ameen nga am ko ci loolu waraloon tax Haajara it ak lu mënul di xew moom nangu na rek ok waaye yàlla dimbali ci moom doom joo xamante ni nee na ko it ne comme que man ci sa meen laa bàyyee ko it moom loo wax rek man it gërëm nangu naa ko wallaay ndeysaan moo tax moom it yoonam mënoon a gaaw ok dëgg la ndax kóolite boobu noonu soxnaam xas na ko am ci moom ba pare kon moom it mu dem jëfee it li ko yàlla wax it moom dafay war a mën a yomb moo tax it man kay imaam li ma jaaxal
yaay ji nangu na ñu rendi doomam dégg na doom ji nangu na li ma bëggee nga ñëw est-ce que baay bi moom am nag dëgër ak ko ragal yàlla ak nangu doom ni mu neexee rawatina doom ji toll ci foofu di jàng dox ak yooyu dégg na est-ce que maam Ibrahima moom àggan na foo xam ni ndax dafa métti daal boo ko dee xoolal waaw fi ne damaa xam man sama jaaro bi bu waddan rek damay commencé kiit jaaro bi moom wala sama mbubb bi bu ma dajaloon kenn mu xotti mën a xool ni nga ma yàqale lu toll ni doom ak ni mu toll âge ba mu ko amee waaw ak âge bi mi am 126 ans ci lay soog a mën a am doom bëgg naa nga leeralal na foofu est-ce que moom accepté na rey gi wala ak sa nangu dégg na waaw rey bi moom képp kuñ ko mënu di tegalit boo ko xoolee yow nga nekk di waajur bu góor rek war nga mën a xam moom it situation bi Ibrahima Xalilulaay moom it mu nekkee woon métti na de metti woon na trop wallaay ndeysaan waaye nag li ñuy wax rek bala yàlla dimbale yéen nga am soxna su baax da lay gën a mën a dooleel waaw ci booy jaamu yàlla est-ce que ndax seetlu rek man ma yokkaale ko ci nii góor goo xamante ne dafa wàcc liggéey ñëw ci këram toog jékki saay heure julli di waaj a jot soxna si dem jël setare yi tegal ko ba pare lalal ko si yaajël kooku force day jug julli waaw bëgg julli bañ julli bëgg julli bañ julli ndax kooku moom mi ngi lay delloo na yow mi it lii moom moo la war walaay waaw mooy sa ndeysaan dégg nga wax ji de kon cosaan bi yëpp yow sa cosaan lii la yow dellu ci yàlla moo la war ñu dellu ci yow wallaay ndeysaan dëgg la est-ce que kon ñun ñii nii bu fekkee ne bëgguñu soox ñun it waxtu bu nekk it boo fàttee dañ lay fàttali waaw parce que yow jaamu yàlla la war dëgg la waaw est-ce que soo tet allahu akbar du jar wax bi sax wala kii de déedéet waaye jëfin bi muy jëfee rek moo lay wan ne ne it ne kii it mi ngi lay yokk courage pour yow nga xam ne it ne boo nemee ba nekk kilifa it war a tege ci yoonu siraatikal mustaqim rek lañ ci soxla ci yow te nag yow foog nga jiitu it ñoom ñuy topp sa ginnaaw kon waxtu bu nekk it ñoom dañ lay fàttali ne ñun ñoo war a topp sa ginnaaw kon nag dinañ la tegal si jaada bi te dinañ la tegal nu mu tudd sax setala bi it mu mën a jàpp dem julli waaw waaye nag jamonoy tey moom xaw na doy waar ci yoon boobu waaw walaay ndeysaan waaw jamonoy tey moom xaw na doy waar xanaa kay ñun ñëpp ñu bokkandoo rek di ci ñaan yàlla yi day fexe xool nuñ ciy gën a mën a góorgóorloo rek pour yàlla it mën nañ ci dimbali waaye nag loolu moom waajur boo ko mënul di wax it xamal ne loolu it lu metti lay doon ci moom ndax tiim sa doom nii nar koo rendi it loolu lu metti la rawatina nag nga am doom joo xamante ne it ne maa ngi dégg ci borom xam-xam yi di wax na li ne sax ragal naa war na àgg ci 7 ans bu àggul ci 7 ans it romb na 7 ans yi kon kooku it mi ngi wax te it moom mi ngi dégg mi ngi ak xelam waaw boo ko yónnee mu dem kay boo ko yónnee mu dem moo tax it bu ñu demee it ba desatul dara it lu dul rend bi it moom it am na problème ci biir rend bi moom papa ji ci la ko nag ne Ismaïla ne ko nag bàyyi xam naa ne lii nga pare pour def it lu méttee métti lay doon ci yow waaye nag comme que yow yàllaa la ko diggal ñun ñëpp ànd nañ ci yow wallaay ndeysaan léegi man li ma lay ñaan lenn la rek ndax xam naa ne fii ak yow yaa ngi may tiim di may xool rek bëtu yërmande boobu noonu it dafay dikk waaw yërmande diggante doomu dégg nga wax ji de wallaay bu baax ok moo tax ñu ne bët nit ki bëtam yàlla dafa def moom mu jege xol bi moo tax nit ki bu xoolee sa bët rek waaw xam li ne ci xol bi it dafay yomb moo tax mu ne ko léegi bàyyi kon man ma jël musóor ma muur samay bët nga xamante ne yow dootoo ma gisati est-ce que la ilaha illallah moo tax it Ismaïla jël est-ce que bandeau bi rek moom it muur bëtami góor gi teg ndeysaan bu mu tegee rek ne bismillah allahu akbar rek tàmbali gis na bu mu ñaddee na xatit waaw mbir mi daggul ndeysaan waaye boobu moom ci boppam xol bi moo nanguwut moo tax it loolu it mënut dagg dëgg la xol bi nanguwut dëgg la wallaay ndeysaan waaw wallaay waaw ñu ne mu demaat daas paaka bi paaka boobu du ñaw ko paaka bi de déedéet mais moom ci boppam moom moo xol bi moo pareegut est-ce que mu defaat ko ñaari yoon daggut waaye nag ñetteel bi yàlla xamee na kii nii nag lakk na waaw xol bi lakk na ci yàlla ba gisatul kenn gisatul Ismaïla gisatul dara ci leneen na ci la yàlla wàccee xar rek
remplacer ko rek moom mu rendi xar googu est-ce que macha allah mu nekk nag lu yéeme macha allah te loolu it dama ciy rebondir ndax dañoo tollu jamono joo xamante ne lépp loo xamante ne yàlla wax na ko ci alxuraan rek am na loo xamante ne it ne li nit ñi war a mën a leeral la ci loolu ndax xam naa ñenn yi dinañ laajte sax lu war a tax xar boobu noonu dikk waaw si loolu nit ñi dinañ koy nettali waaye nag pour yëgal leen la yàlla it moom jamono ju nekk it buy def ay mbiram it da koy defee ci karaamatullaahi it mun na koy def karaamatullaahi nag moom boo ko déggee mooy nga def benn karaama boo xamante ne yow foogee woo ko woon ka te xaaree woo ko woon dégg nga wax jooju noonu de waaw moo tax it ñu xëccee xar ci àjjana rek jël rek tax ko mu rendi ko li tax nag ba wax lii nii dafa am loo xamante ne mosoon na dal Ibrahima Xalilullah xëy na nag taarix it des fois ñenn yi dinañ koy nettali mooy jamono juñ toogee buur bi ñuy wax Namruus waaw bëgg moom mu bàyyi diinam bi mu nekk ndax dem na ba yaakaar na ne kii nii dafa dof waaw mu jaral ko bés mu ne leen Ibrahima Xalilullah bés bu ñëwetee ci marché bi ne leen na ko bu fekkee ne moom gëmul Namruus rek jarul moom mu fiy teg tànkam bu leen ko jaay dégg nga wax ji de waaw bés boobu mu génn këram dem di uti jël njabootam lu ñu lekk moom Ibrahima Xalilullah boo fekk na njaboot bi ñoom ñu ngi koy xaar mu gàddu saakam rek génn dem ci marché bi waaye fépp fu mu demee rek gars yi ne ko ñun duñ la jaay ndax comme que yow gëmoo Namruus rek ñun duñu la jaay est-ce que mu wër ba sonn xamatul nu muy def muy ñibbisi ci biir ñibbisi boobu noonu ni muy ñibbisee it moom xelam mi ngi dem ci ñi mu bàyyi kër gi ndax xiif dikkal na leen ci yoon bi te amul luñ lekk te moom foog moom mu jox leen luñ lekk ndax ñoom am nañ yaakaar ci moom mu jox ko moom lu mu lekk wallaay mu ne kon xaaral rek ma jël saako bi ma yor bañ ko yóbbu neen it seen yaakaar di tas ma jël saako bi rek def ci suuf est-ce que pour naxee leen ko déedéet kay ndeysaan yàlla daf mu jël saako bi def ci suuf it yeb ko ak moom it dox ak moom di dox bu mu dem ba àgg ci biir kër gi it nuyoo ne asalaamaaleykum wa rahmatullah dugg ci néegam toog soxna si fay ko ne ko waaleykum salaam ne ko nijaay agsi nga yow sonn nga de mu wàcceel ko bagage mi defaral ko ndox it moom mu dem di sangu ji ndeysaan waxtu bu muy dem moom di sangu ji soxna si ñëw fekk saako bi fi mu taxaw rek xotti saako bi sama sëriñ muy sëriñ Moxtaar Ka mi ngi may nettali ne saako bi bu mu ko xottee li mu fekk ci saako bi basi la moo tax ñu naan basi cosaanam suuf la basi cosaanam suuf la la xawla wala moo tax basi mënoo koo lekk te doo dégg kak moom kay da nga ko dégg ndax suuf la basi du moom lañ defaree cere n'est-ce pas wala kay moom cosaanam dëgg suuf la pour it ñu ko xamul woon xam ko pour wàll leen rek ni yàlla di waaw ni muy sens waa xoolal soppee ay mbiram wallaay ndeysaan mu defal ko ci nag fonde bu baax tegal ko bi mu génnee soxna si na ko ah nijaay yow moom sa basi bi moom rafet na de mu ne ko ngene mu ne ko de fonde laa la toggal mi ngi nii moom ci boppam mu far yàlla jaaree fa waaru moom it waaw dina waaru wallaay ndeysaan moom mi ngi leen doon naxee saako bi bañ tas seen yaakaar waaye yàlla it moom bañ naa tas yaakaar bi moo tax mu soppi ko loolu noonu def ko yàlla moo bëri yërmande wallaay la azim yërmande foo ko natt rek moom weesu na ko moo tax képp ku jug di dem ci yoonu yàlla rek ak lu mu mënut di metti rek xamal na yàllaa ngi ànd ak yow wallaay ndeysaan imam ma ne wasiya rahmati kulla sey waaw yërmande moo gën a yaatu lépp lu mën a doon moo gën a rëy est-ce que wallaay ndeysaan moo tax it ku ko jublu rek ak lu mu mën a di metti rek moom dimbalam dina la fa fekk loolu it li may nettali te loolu noonu si jamono Ibrahima Xalilullah nit ñi it ñu mën koo takk waaw xam ne it ne foo leen gisatee suuf rek boo leen ko xoolee xam ne ne mooy basi ndax cosaanam moom it suuf la moom basi man loolu dutuma ko fàtteeti wallaay ndeysaan suuf la basi tey laa koy soog a xam loolee cosaanam waaw te loolu mi ngi bàyyi ko ci maam Ibrahima Xalilullah ndeysaan kon nag pour wan leen jamono ju nekk it ni yàlla di defee moom ay mbiram moo tax it bu mu tëree it bu ko ren it noonu la mbir mi demee moo tax boo seetloo ba ci alxuraan sax dañ koy faral di nettali ne bu tabaski jotee dañuy wax nit ñi ne leen ne képp ku war a ren it tàmmu nañ ci xar waaye ñu ne nit ki bu fekkee ne xar ak li mu ànd ak xar bu góor wala bu jigéen boo ko amoon ñu ne la reyal nag ñu ne la boo amul nag ñu ne la reyal géléem ñu ne la boo amul géléem ñu ne la reyal bëy
ñu ne la boo amul bëy ñu ne la reyal ginaar. waaw waaw. léegi nag question yi moom fi muy nekk nag lan moo war a mën a tax. yàlla jël mala yooyu rek. tànn leen dugal leen ci alxuraan ne leen ne yii nii mun ngeen ko tabaskiyee. waaw waaw dëgg la bàyyi fii ci des. bàyyi fii ci des. est-ce que. ma ne nag loolu nag. bu fekkee ne dañ koy yóbbu ci xikma. waaw. leeral ko dina yomb. ndax bu fekkee ne cosaan bi rek. waaw. mooy li yàlla waxoon rek. xajuma ci kaw asamaan xajuma ci kaw suuf. waaye xaj naa ci xolob jaamu yàlla bu sell bi. comme que yëgal na ne moom xajut feneen fu dul na ci xolu jaamu yàlla boobu noonu. waaw ba pare jëlloo loolu di ko defal Ibrahima xalilullah rek. moom it mi ngi ko yëgal ne ko yi ne daa amoon gàkk-gàkk bu nekkoon ci sa xol. muy sikk. loolu laa bëggoon rendi rek. est-ce que pour yow nga mën a accès ci man. est-ce que macha allah. te moom sikk bi nekkoon ci moom nag du leneen. loolu ne xëy na da doon siisee doomam ba fa yàlla du ko bëgg siisee yàlla te warut ne. est-ce que. ah laa ilaaha illa mag joo xamante ne dund nga lu mat ay 100 ans. lu teg. mosoo am doom. bés bu ñu la amee joxee doom it sa waa ji. doo ko gëmee. doo ko gëmee. wallaay ndeysaan. kooku di nga ko fiire siisee ku ne. ankay kon nit bu ñuy rend it boo seetloo ba ci biir it nekkul ne dañuy rend ndax mala bi lañ ci soxla. déedéet waaye nit ki ci boppam. la ñuy fexe it liy jikko ci moom. ñu fexe rendi ko. pour moom mu mën a dellu ci yàlla wala mu mën a àgg ci yàlla. jikko yu ko te àgg ci yàlla lu mel ni jikko rëy. jikko ni wax lu amul. waaw kay. macha allah yooyu ngay rendi. moom la ñuy rendi. dëgg la zaaru takabburu. ah. ma ne zaaru rëy rëy nit ñi yooyu. noonu est-ce que. moom la ñuy fexe rendi ci nit ki. macha allah pour mu mën a àgg ci yàlla. est-ce que. ndax yàlla it bu muy wax ne xajuma ci kaw xajuma kaw asamaan xajuma ci kaw suuf dafa wax ne waaye xaj naa ci xolob jaamu yàlla bi waaye dafa am lu mu ci teg. bu sell bi. salim waaw. wallaay na sax sel wallaay ndeysaan. xol bi moom. xal bin sali bin rek. foog mu sell. wallaay ndeysaan. te nag xol nag bu fekkee ne dafa bëgg sell. jamono ju nekk am na gàkk-gàkk yoo xamante ne dafay nekk ci moom gàkk-gàkk yooyu noonu nag moom mooy jikko yi. wallaay est-ce ndeysaan. que. jikko yi nag yenn yi dina am yoo xamante ne da koy jëlee ci ndey ja am yenn yoo xamante ne da koy jëlee ci baay ji waaye day am yoo xamante ne moom ci boppam moo koy indaale. lu ñetti jikko. imaam woykatu arab yi dafa woon. wa iza maata kalbun. zahaba rahma. macha allah kon niñ ko waxee rek. dëgg mu ne la wa iza maata axulu. zahaba rahma. macha allah. mu ne su demee ba. denn yàqu rek. su feebaree rek yàqu na. dëgg na dëgg maanaam na yërmande dootu fa du amati yërmande waaw. xol su demee ba feebar na. dëgg na yërmande dootu fa amati. lu leer lu leer. mu jeexale ko ne mu ne wa iza maata damirun. zahaba kulla shay'in. dëgg la damir na moo ëmb ñaar yi ma tudd conscience am. waaw kay. xam nga xol mooy andi conscience boo xamante. da mun a xalaat lu baax. dëgg na da mun a jëf yu baax. dëgg la yooyu ne su demee ba dee. ba feebar. yërmande dootu fa amati. dëgg na maanaam pour ma kii sa waxtaan bi rek am na solo dëgg imam la. continuer si. macha allah macha allah macha allah macha allah moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko doon faral di wax. mun na am na benn lumb bu nekkee ci nit. bu defaroo rek lépp defaroo na. waaye bu yàqoo rek lépp yàqu na. nit ñi ne ko lan mu ne leen muy xol. allahu akbar. kon nag xol lenn rek lañ ci soxla mooy que mu sell. est-ce que. te nag lu tax moom muy sell mooy que ni jikko yi. la ñu war a fexee rek raxas ba mu set pour xol bi moom mën a sell. est-ce que. li tax nag moo wax ne ne jikko yi am na boo xamante ne da nga koy jëlee ci waajur bu góor ak bu jigéen. pour yëgal nit ñi rek ne képp koo xamante ne am nga jikko bu xaw a mel nii sax. bul jàpp ne yow yaa ko teg sa bopp déedéet. loolu da nga koy wàccaale. dëgg la. bàyyi day am jikko ndoy day am jikko. dëgg la ñoom ñaar buñ leen boolee buñ joree. wallaay day ndeysaan wàcc ci yow. waaw. moo tax di nga dégg des fois góor gu toog sax. Oustaz. ne yow da ngaa ñuroog sa baay. ci ni waaw, ngay defee dëgg la. wala yow da ngaa Wallaay ñuroog sa ndey ndeysaan. ni ngay defee. Si. aywa bisimilah sanga bi. maa ngi jégalu Oustaz. déedéet noonu la noonu la wallaay. relance bi da ci am fu solo. ñu bëgg a yóbbu ni am na solo. dëgg la macha allah daa mel ne ji nga suñu nitu yàlla yu baax yi. dëgg la. këru diine yi. Waaw. daa mel ni moo tax ñu andil ñu. zikrullah. macha parce que yàlla nee na allah. wala zikrullahi akbar. alhamdulilah. mu ne ala bi zikrillah tatma inna innal qulub. qulub waaw dëgg la. kon loolu moo wallaay mooy lu ne. alhamdulilah. waaw mooy dalal xel ndeysaan wallaay ndeysaan. kon xol su kiiwul rek. alhamdulilah. dara du baax koy. alhamdulilah macha allah imam continue macha allah. waaw loolu nga wax nag dama ciy rebondir. balaa may àggali li nga wax. Waaw. dafa am loo xam da nga wax lu wax ju am solo. macha te allah. loolu dama bëgg ñu delloowaat ko ci taarix rek moom mu gën a yomb. ndax ñun ñëpp ay banni aadama leen. ñun ñëpp aadama moom moo ñu jur. waaw. waaye aadama boobu nga xamante ne moom moo ñu jur. moom bu ñuy nettali ci taarix yi ne bi ko yàlla di sàkk. ñu ne
dafa jël ndox ak suuf ak ngelaw ak safara mu móolee ko yonent yàlla aadama. allahu akbar. dégg nga wax ji de. waaw répété waatal imam li nga wax nga ni. ma ne yàlla dafa def ñun ñëpp ñu nekk di ay banni aadama. waaw. kon ñun ñëpp ñu ngi bàyyeekoo ci mam aadama. waaye mam aadama boobu it ñu ngi nettali ne bi ko yàlla di sàkk it ñu ne dafa tibb ci ndox. waaw tibb ci suuf. tibb ci ngelaw. tibb ci safara. boole leen def leen moom mu nekk di jëmm. ñeent yooyu la yàlla ñeent yooyu la boole composé macha allah. mu nekk di ni nga ko leerale musuma koo dégg muy naan nit daal ban la rek. kese loolu rek nga dégg ñaan nit ci ban rek la ko liggéey mais ku indi ni ngelaw ci la bokk safara ci la bokk ak ndox. ndox ci la bokk. walaay indi si loolu am solo la ñeent yooyu noonu moom du ko génn. dëgg la waaw ñeent yooyu noonu. jamono ñeent du ko génn. muy ndox di ngelaw di suuf ak safara. ñoom ñoo composé doomu aadama. léegi jëmm bi pare na ba pare. waaw léegi nag moom nag ñu ne ko léegi kaa ñu oowi ruuxu ndax ruuxu moom malaw lax laa la bàyyee ko. ne ko nag fexeel nga dugg ci jëmm ji. mu ne man jëmm ji nii du mu ci dugg ndax jëmm ji nii sellut. dégg nga wax ji de. wallaay ndeysaan moo tax bu ma gisee ku rëy daf may jaaxal. comme que maam aadama nañ mën tiim na ko yow selloo. kon sëtam buñ ko waxee warul ne problème. wallaay waaw. si dëgg la. looloo ci nekk di. kon kay lan mooy li tax sax sell boobu noonu nekk ci bànni aadama. waaw ruuxu boobu noonu ñëw ganasi ko. moo tax ñu naan nit ki ñaari ñoo ko composé muy jëmm ak ruuxu. waaw jëmm nag lu koy dundal. mooy li nit ñi di def rek. te li nit ñi def rek mooy li ko taxoon a indi li ko fi indi woon. xam nga tudd naa ndox waaw. tudd naa suuf. tudd naa ngelaw. tudd naa safara. ñeent yooyu noonu jamono ju nekk it buy dund ñeent yooyu lay dundee. dëgg la bu fekkee mburu la it dañuy dellu ci suuf. te ci biir mburu it di nga fa fekk ndox. waaw waaye ci biir ndox moomu it di nga fa fekk it ngelaw. bu koy dimbale it waaye safara bu it moo koy yëg. lakk. laa ilaha illallah. togg bu baax moom ku ko bëgg togg moom. xoolal ba ci biir rek ñeent yooyu doo ci génn. du ci génn ndax ñeent yooyu yoo tax yow nga am. est-ce que. loolu dinaa bàyyi ngeen wër ko xool ba. dëgg la non moom koy lu leer nga wax. wallaay ndeysaan. amul lu nit mën a di lekki pour mu kii pour mu mën a dem moom. ñeent yooyu rek ngay boole. ndax ñeent yooyu taxoon a jug. jëmm ji yooyu ci lañ kon tabaxee jëmm ji jëmm kay ji moom liy cosaanam moom ci loolu la mën a dellu rek bu fekkee ne bëgg nay dund. waaye léegi nag cosaanu ruuxu moom fu ñu koy bàyyi. ruuxu moom lu koy dundal. laaj na ko. macha allah. ruux lu koy dundal lu koy dundal waaw. macha allah yoo xam dafa mel ni. dafa mel ni am na lu ma si tudd sànq de. dëgg la. ah ruux moom. si lu ñu jàng tuuti si ñu gàtt xam-xam. xam nga dañuy wax yaram moom dafa am lu koy dundal. waaw ruux moom lu koy dundal moom. jaamu yàlla bokk na ci. azikar bi ma tudd sànq. macha allah alhamdulilah. wax ji noonu la. dëgg la. ndax sikar mooy dundal ruux kay mooy dundal ruuxu. moo tax ñu ne aadama buñ ko bindee moom ba teg ko ba pare bii jëmm dañoo woo ruuxu na ko ne ñëwal nga dugg ci jëmm moom mu ne du ma dugg ci jëmm ji nga xamante ne dafa selladi. ndax sellut. ñu ne yàlla woo malaayka yi ñu nekk di ko zikkaral. zikkar boobu nag boo koy dégg nag moo doon laa ilaha illallah laa ilaha illallah. te nag nii la doon jaayoo. waaw waaw imaam dellu si waay. laa ilaha illallah laa ilaha illallah. macha allah. moo tax it kuy jullit ba demee ba ci taay war a selma yi. salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah. ok. jàmm na nekk ci ñëpp. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. kon nag zikkër bi mu doon zikkaral ruuxu nag moo tax moom mu dugg ci jëmm moo tax ma ne ruuxu leneen du ko dundal lu dul zikrullah. allahu akbar. est-ce que. kon nag ku dul zikkër lu bëri it. soo ruuxu tuuti it day yomb. soo ruuxu it bu dundul it. boo deful naa kii it nag. jëmm ji zikran kasiran la yàlla wax dee leen tudd yàlla lu bari. kese wala ndeysaan. ndax loolu mooy dundal jëmm. ruuxu looloo koy dundal. te nag loolu rek lañ soxla woon. kon képp koo gis moom muy tudd yàlla lu bëri it. tudd yàlla bu bëri boobu dina dem ba far yàlla noot jëmm ji. ba boobaa moom ruuxu sax moom mooy diriger ci biir. kooku nag la ci ginnaaw ak la ci kanam ak yooyu yëpp da koy xam. macha allah. ndax kooku si yàlla xas naa nekk ci moom ba pare. imaam wax ma lu
mot a bàyyi xel dégg na fi na am na ñoo xam dañoo topp seen bakkan muy ndox ak ñam ak yooyu ba seen jëmm mooy diriger seen ruux ba mënunoo jaamu yàlla wallaay lazim wallaay lazim waaye ñiy sikkar seen ruux mooy diriger seen jëmm seen jëmm xam nga imaam lu mu wax nii sax dafay nattal lu yàlla wax sax xam nga yàlla dafa mel ni dañ ko laaj ñu ne lii defar loolu li imaam lu muy tudd ni yàlla si boppam moo ñu ko tontu dégg na mu ne alaa bi zikrillah waaw li koy dundal moom waaw tatma'inna qulub li koy dundal zikur rek waaw waaw walay moom kay zikur rek dégg na fazkuruni azkurukum waaw kay ngi noonu lu am solo la zikr moom lu am solo la waaw lu am solo la lu am solo la moo tax jamono ji nekk it nit ki buy faral di tudd yàlla lu bëri tudd yàlla bu muy tudd yàlla nag loolu rek moo mën a naatal xol dégg nga wax ji dëgg la ndax roxo bu mu duggee it moom fa la dem kaste ji rek toog fa joxol ba la dem rek allahu akbar dafa mbàpp toog wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan moo tax xol loolu rek moo koy dundal moo tax koy gis muy tudd yàlla lu bëri rek xol bi dafay oyof xol bi dafay làpp day mën a muñ ndax daray sikk di nekkati ci moom macha allah ndax xol bi day dem ba day lakk wallaahi ci turu yàlla boobu noonu ba lépp lu mu mënu di gisati rek dootu ci gisati nit waaye moom yàlla la ciy gis waaw loolu fanatique il faut nga delluwaat ci xayla la boobu bi nga waxoon sànq laa ilaha illallah bi waaw parce que afdalul laa ilaha illallah macha allah alhamdulilah maam Cheikh Ibrahima Fall bu Cheikh Mat Bamba daa mel moom la doon si kër ba laa ilaha illallah Fall wallaay lazim wallaay lazim loolu lu am solo la waaw moo tax tudd yàlla moom baax na lool nit du koy def moo tax kenn ku ci nekk it ak fi jamono bi toll it nu muy joxosoo ne nit ku toog moom ak xelam toog xool 24 heures yi ne 24 heures yi lan laa ci jox sama jëmm ji ak lan laa ci jox sama rox ndax ñaar ñooñu ñooy ànd lu ko mooy rek problème day am de dëgg la bu yàggee tuuti ruuxu bu géddee nu muy def waaw waaw ane mu robi nañ ko rek ngay dégg dëgg la wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan dëgg la te seetlul fi ñu koy delloowaat moom fi mu bàyyi ko lañ koy delloo waaw ci biir suuf la bàyyi ko tronc daal di yéeg wuy ji moom fa mu jógee woon moom it mu dellu fi mu jógee woon waaw képp nag kon ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci ne dafa am mission bi lay tax a jóg léegi yow mi nga xamante ne yàlla def na nga ànd yow ak sa xel yaay fexee rek leen lu nekk li mu warloo ak moom nga fexee def ko comme que ndékki moo tax Seexuna Tijaan Sërif na bokk ci déedéet moo tax muy fenn taalibeem pour mu am are jox na ko loo xam ni ko dee ci nekk kay macha allah moom moo tax it macha allah dugg nga ci moom Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif wallaay taala andu yal na yàlla tas ñu ci barke amiin ya rabbal alamin wala lazim kenn du moom li tax moom ma ne kenn du moom moom yàlla da ko dimbali fi maamam tegoon tànk mais yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom bu mu ñëwee dafa jël jéego yi gën koo yokk dégg nga wax ji de ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam it bi mu tàmbalee moom liggéey mi mission am war koo def ba julli wàcc moom julli it boo leen seddoo ba ci biir it bi ko yàlla di jox it 50 prières la ko defaloon ndax boobu yàllaa nga yëgal nit ñi ne yéen jaamuma rek moo leen tax a jug ci kaw suuf leneen waroo leen ko def di julli rek bis bi 50 fois rek wallaay léegi nag maa ngi koy laaj internet yi ba xam ndax bu ñu bëggoon julliloo 50 prières ci journée bi moom suñuy 24 heures nu mu nar a mel kon duñu xëy liggéey duñu wuti luñu lekk moom duñu wuti luñu lekk de wallaay ndeysaan waaye loolu boo ko déggee rek pour yëgal na ne jaam boo mënul di gis ci kaw suuf rek jaamu yàlla mooy li ko taxoon a jóg ndax loolu rek la ci yàlla soxla waaw soxlawu ci leneen nag dëgg la wallaay aaya alquran la waaw wa maa xalaqtul jinna wal insi illaa li ya'budu wallaay dama bind ndeysaan nit ak jinne lu duhut ñoom ñu jaamu ma dëgg la kon nag jaamu boobu rek moom mooy li taxoon a jóg moo waroon a tax ñu naan yenente it bu muy jëli ju julli it 50 lañ ko njëkkoon a def est-ce que mu xam na ne 50 it dinay metti ndax li ñuy nettali ci taarix yenente yàlla Moussa ko wax ne ko ne yow man lii samay ñoon sax daanuñu ko woon def fexeel góor gi it mu gën na ko wàññi waaw waaw mu ne mu koy wàññi di koy wàññi ba far yàlla daf ko juróom ndeysaan te boo xoolee juróom yooyu noonu rek mooy fajar tisbaar tàkkusaan timis ak gée xam nga ne kon yenente fàggal nañu lu bëri moo tax sànq ci bi ñuy tàmbali ma la koy wax
ñu ñun jamono ju nekk dañoo war di julli ci yonent sallallahu sallallahu alayhi alayhi ndax wa moom sallam. lim ñu def loo rek moom moo tax moom tax na képp koo xamante ne jur nga doom bu góor muy taaw it baay ji du ko rey dëgg la ndax bu dul woon moom képp kuy taaw ci mim kër doo des àgg. na la rey tabaski dañ lay jël Cey. rendi tabaski cey kon boobaa séeréer yëpp ay daw waaw kay macha allah. waaye nag ci biir loolu it yàlla it indil ñu julli it pour ñu mën a toog di koy jaamu yàlla it mu defoon ko 50 moom mu fexee naxanteeg moom it ba def ko juróom waaw ñu ko ndeysaan léegi nga xool ci 24 heures yooyu noonu am nga ci tisbaar tàkkusaan timis ak gee te ñeent yooyu yëpp tey boo xoolee it lu muy bëri rombul 10 minutes est-ce que moom julli. moom julli rombul 10 minutes kon bu ko nit ñi calculer rek dinañ war a xam kon ñaata minutes ngay jox sa temps moom yàlla waaw est-ce que noonu laa ko mën a waaw noonu laa loolu ko moom mën a ko tuddee 50 minutes ndax bu dee 10 minutes 5 fois loolu waaw, 50 kay. minutes la mi ngi noonu moo tax it yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lu may juróomi julli yooyu it moom mu yokkal leen ci ne leen dee leen ciy jàng alxuraan ndax pour mun leen ci yokkal it ñuy mën di gën a góorgóorlu it di am bonus te it di xam ne ne jublu yàlla rek mooy li war leen leen rek mën a fexe leen ngeen dem uti ji it ngeen fexe amal seen bopp est-ce que wallaay ndeysaan est-ce que moo tax ma koy waxaat tey pour nit ñi xam ko bu fekkee ne nit ñi dañoo toog ne dañoo bëgg jaamu yàlla bëgg toog seen kër yi rek da dañuy téye seen kurus rek di wérd ba ñu uti ji yàlla fàggulul kenn li ngay dundee de li ngay dundee yow yaa koy lijjanti sa bopp waaye li ngay jaamoo yàlla it yaa koy lijjanti sa bopp ah waaw ma yaakaar li ngay dundee yàlla moo la koy jox hein li wala ngay yaay dem dundee- wuti ko yàlla la koy jox kon boog nañ toog ci kër gi rek ne lépp dinañu fi fekk si waaw du dox hein du dox de imam loolu du dox donc di si dëgg la wallaay kay ndeysaan imam maa ngi waaw. dégg imam maa ngi dégg si seen cheikh Mhm. al maktum rahimahullah mu ne dafa am benn waay boo xamante dafa soxla woon 5000 dëgg na mu jàpp ba set mu dugg ci biir néeg bi mu jël kurusam yàlla may ma 5000 yàlla may ma 5000 ba 3 jours yi jot yàlla joxu ko 5000 dëgg na mu ñëw ba si wetu garab mu ne yàlla tey laa xam ne di nga dégg wala di nga gis daaneel garab bi sama kaw garab bi di commencé ñëw rek mu daw mu ne yàlla rey la da yàqamti dëgg na sëriñ seen loolu iraada la ñëwee dëgg na mais dem 5000 bi dëgg da ngay dem da koy jaarale si imam dëgg na sabablu la Dëgg moo tax na. seen baax nee ne sabablu leen te bu leen sukkandiku si yëngu yëngu loolu rek moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax mu ne al araka baraka yëngute barke rek moom moo ci nekk waaw allahu moo akbar tax bu nit ki yëngatoo rek Aha. barke moom dafay est-ce que imam dafay feeñ macha allah waaw barke dafay feeñ macha allah amaana nag xëy na jéyee boobu noonu it bu ko maam aadama deful woon waaw xëy na boobaa problème du am ndax it moom li muy nekk ci àjjana bi yëpp it yàlla taxi wa ko dara nee na ko daal yow jëlal lekk yaa ngi nii naan yaa ngi nii waaye fexeel ba garabu pom beenee ngay séen fexeel ba moom bul ko laal dégg nga wax ji de wallaay kon bu ma tuddee na maam aadama it boobu mi ngi nekk ci àjjana rek loolu it maa ngi yëgal ne nit ñi ñun ñëpp it ay nitu àjjana lañ bu fekkee ne bokk nañ ci banni aadama waaw ku ci génnee sa bopp ci banni aadama nag xaw ma waaye képp kuy banni aadama moom bu fekkee ne ci aadama nga bàyyi ko it maa ngi lay yëgal ne yow it nitu àjjana nga ay nit àjjana lan waaw dégg nga wax ji de waaye pom boobu nga xamante ne nag moom la ko maam xawaa laaluloo moo tax yàlla na ko ne léegi yéen mbugal bu may wàccee ci yéen mooy dama leen di fexee wàccee ci kaw suuf waaye bu mu leen wàccee ci kaw suuf nag lépp li leen war a dundal maa leen koy tegal waaye yëngooy tax ngeen jot ci de suuf see ngi nii bay leen waaw ndox mee ngi nii napp leen dëgg la géej gée ngi nii waaw waaw kay soo ko defee ñeenti martaba yëpp mu tegal leen ko muy ndox suuf ak ngelaw ak safara dëgg la ndax boo bayee ba pare it yaa ngi bay ci suuf si ndox mi di nga ko ci sotti ndax dina taw bu tawee ba pare naaj bi it moo koy ñoral bu ko ñoreel it yow it nga góob rek jël jëbbu sa kër rek kon kay lépp moom sampal na la ko fi moom la ko yàlla composé woon waaw kay léegi nag ne nag lu leen warloo ak yàlla nag muy man muy roxo loolu nag moom zikr rek moo leen koy may moo tax ñuy wax dellu ci yàlla looloo tax ñu koy faral di wax dellu waaw lay waaw ndax aadama ci yàlla moom ca la bàyyi ko te mosu cee jóg waaw waaye mbugal mi ñu ko mbugalee tax ñu wàccee ko ci kaw suuf waaw. mu ne ko nag léegi nag man ni ma la doon dundalee ba loo xalaat mu ñëw loo bëgg mu ñëw léegi da ngay fexe it tàmbalee ko fii nii dama lay bàyyee kaw suuf si jox naa la ndox suuf ngelaw ak safara mi ngi fi fexeel yow nga xool nuy góorgóorloo rek ba mën a def say composant rek ba mën a dundal sa jëmm ji waaye nag moom lu lay delloowaat ci yàlla loolu yow yaay fexe nga góorgóorlu te loolu du leneen lu dul fexe it nga dundal sa roxo muy zikrullaahi boobu doon ngay dégg moo tax it sama sëriñ mi ngi may nett ni ne aadama
lu mat presque fanweeri métier mënoon na ko métier boo gis nit ñi di def rek xamal ne moom yonent yàlla aadama moom jaar na ci ndax métier yëpp moom yàlla defoon na moom mu mokkal ko it ba pare di ko doon pratiquer kon nag loolooy war a taxit moom it mën a léegi dinaa jël sama njaboot it man it fexe xool nu may góorgóorloo yi man it fexe delluwaat ci yàlla kon ñun ñëpp it bu ñu yàlla jox ni pour ñu delluwaat ci ñoom loolu la rek ndax comme ñu ngi ci kaw suuf lu ñu war rek mooy ñu fexe it dundal suñu jëmm ji pour mën a am kàttan pour mën a jaamu yàlla muy fexe it góorgóorlu rek ba mën a dellu ci yàlla te nag loolu nag pour mu mën a am nag fexe rek ba faral di zikr lu bëri rek ndax zikr moom mooy laabal xol zikr mooy tax xol bi mën a laab zikr mooy tax moo tax it daan na doon tax it jamono ju ne nit ñi buñ doon jàng alxuraan sax da nga leen di dégg nii ñuy jooy ndax lu tax fi mu leen di fekk la ci seen xol bi dafay dem ba dafay lakk ba ñu xam ne ne dëgg seen jëmm ji ni wala seen xol bi nii leneen xaju fa yàlla rek moom mooy li fi xej waaw kay yàlla rek mooy li fi xej léegi nag ma dellu si waat rek ñu rebondir fi ñu nekkoon ci tabaski bi wala it bu fekkee dafa am loo ci bëgg a yokk rek ñu yokk ko ci ñu soog a kay macha allah ci li nga indi man daa ci am jàngat yu bëree bëri wallaay lisi rawatina bu dee même secret bi ak ni nga leerale doomu aadama li ko composé nga ni sunu borom subhanahu wa taala bi mu koy bind dafa tuut ci suuf jël ndox jël safara bi ko ñeenteel ban la ngelaw foofu même jàngat bi ma ci jàngat gis naa benn li saxaar xat ñii li saxaar di ko wax di wax masan tabian nit ki ñu ni ma koy li saxaar nga xam nit ki ndax ngelaw la wala ndoxam la tabian lu mu doon kooku benn la ci bu ma ci leçon boobu la bu ma ci tiir la ñaareelu leçon bi ma ni kon est-ce que du nit ki bu fekkente ne sawaraa ëpp ci moom bi ñu koy móol est-ce que dañuy am tàngoor looloo waral ki nga gis nit ki di am xaal di am xaal waaw ba tey yooyu rek yaa ma inspiré quoi parce que yaa indi yooyu waaw man dama ci jàngat lu bëree bëri loo xam ni dëgg la waaw dëgg la waaw bu dee Oustaz xam nga imaam yi ñoom ay aarif billaay lañ waaw wallaay moo tax il faut mu leeralal ñu loolu dëgg la waaw ñoom bu ñuy wax dañuy jàkkaarloog la waxul maxfuus wallaay ñoom kay leneen la ñoom ay aarif lañ wallaay ndeysaan te xadis bi lu mu waxoon rek moo tax dañuy dellu di leen déglu rek aarifuuni qabla an ta'buduuni waaw fa in lam ya'rifuuni kayfa ya'buduuni kon ni nga ko waxee rek dañ koy bàyyi mu leeralal ñu ko rek parce que am na solo kon de xam nga man Oustaz yow dem tey moom dem maa ndax waaw man dama ñëwoon pour déglu yow moon waxtaan yaa déedéet dina baax na man yéenay sama sëriñ soo xoolee si mu commencé si wàllu tabaski lépp mu ngi am solo ndexete tabaski dafa am tarbiyat bi fi nekkee doomu adam yëpp suñ ko xamoon duñ ko wéer rek kii am na xar bu rafet wala am na nangam ndexete lu mu ëmb dafa yaatu dëgg na kon imam continue rek nga am luñ ci jàngee am luñ ci yóbbaale man moom maa ngi ciy jël ay leçons yu bari dëgg na topp point yi des na ndax da nga nu indi leen nii xar bay xawma ginaar la tax suñu borom mu tànn yooyu kooku di nga nu ko leeralal dëgg la macha allah yaakaar naa ni benn bu nekk am na lu tax mu kii ko dëgg la macha allah waaye pour loolu it balaa ma ci continuer it sànq ci fil bi ma nekkoon it maa ngi woon ci filu Cheikh na Ahmad Tidiane waaw te dama waxoon it ba àgg ci yenante rek ba ci julli yi mu indi it ak jàng alxuraan boobu it ma yëgal leen ne li ci Cheikh na Ahmad Tidiane yokku du leneen lu duhul ne lazim suba ak ngoon ak wasifa dëgg la dégg nga wax ji la ci yokk kon moom yokkal na la temps yi nga war a mën a toog jaamu yàlla loolu ko am xam-xam rek moo koy def xam nga yeneen da koo yemale woon ci juróomi julli yi rek lu mooy juróomi julli yi xanaa xëy na toog di jàng alxuraan moom ci biir juróomi julli ak jàng alxuraan moom Cheikh na Ahmad Tidiane mu ne man ci samay ñooñ maa ngi leen ci yokkal lazim suba ak ngoor ak wasifa ñu ko ci boole dañu bëgg a sauver allahu akbar ndax temps bi ni muy gën a bëree nga koy consacré yàlla it yow it muy gën a nekk yow sa avantage ndax loolu lañ la ci soxla woon moo tax boo seetloo laasim la waa simuhu takfi li taalibiha minal manaafi soo te dégg naa Mame Babacar Sy dëgg na fi dunya mu ni wér ak wasifa doy na sëkk dëgg na njëriñu àddina ak wallaahi lazim
dëggal li nga ni Seydina Cheikh Ahmad wallaahi Tidiane Sërif wallaahi azim ndeysaan wallaahi azim surtout Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa mi ngi sallam noonu sallallahu alayhi wa sallam bëgg nu di la dog parce que da ngay nekk foo xam ne dafa am solo noonu la waaye nag xama li ñuy wax rek waxtaan boo mënul di gisit dafay baax it ñu koy jokkalante ndax des fois yow di ngay wax am ci loo xamante ne li ci dugg yi xëy na ki lay interpeller it am na ci lim ci yëg loo xamante ne bëgg na ko ci wax mu nekk loo xamante ne lu am njëriñ la waaw waaye nag li yal na la ko waxtu may waaye salaatu fatiha di nga nu ci wax ay ngeen ndax lu am solo la dëgg la yal na la ko waxtu bi may nag waaw kay yàlla baax na bu ñu ko mayee rek sinon bu beneen yoonatee rek it ñu waxtaan ci waaw incha allah te boo seetloo ci lazim bu mu indi suba ngoon ak wasifa boobu noonu boo seetloo lazim bu muy def lu leneen dul astafirullah salaatul fatiha laa ilaha illallah dégg nga wax ji de astafirullah yi day fexeen nga tuub di jégalu imaam nga loolu mooy lazim laa ilaha illallah fexeen ak tijaan yi di leen tudd mi ngi noonu ñett yi la ñett yooyu la astafirullah loolu yàllaa ko digle salaatul fatiha laa ilaha illallah astafirullah da ngay tuub di jégalu ci sa borom waaw salaatu fatiha yi nga fexe du julli ci yenant ndax képp ku bëgg a dem ci yàlla it mënoo dem ci yàlla te jaaroo ci yenant ndax yenant moom mooy buntu bi kon kay ku bëgg góorgóorlu dem ci yàlla kay yow fexeel jàpp yenant rek boo jàppee ci yenant rek di nga àgg ci laa ilaaha illallaahu waaw in kuntum tuhibbuuna allah fattabi'uuni ndeysaan loolu rek moom moo ci ne kon nga xamante ni ne li ñu Cheikh na Ahmada Tidiane yi wax loo ñu koy def moom xam na njëriñu moom fa la nekk wallaay ndeysaan moo tax ma ne képp ku dem pour uti di yàlla laa wax ni wala azim boo ñëwee di nga fekk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faram ko laaj nga ci moo tax yàlla dimbali ko moom mu am foxmu boobu noonu ba ponkal yu jot a jaar ci ginnaawam yëpp moom bu mu dikkee ne leen ne comme que yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko moom ndax moom moo taxaw ci bunt bi kenn mënatu fay dem mën naa fexe jàpp yonent rek moo tax it mu fenteel ko salaatul fatiha bii nii nga xamante ne moom ngeen di dégg kon nag salaatu fatiha gu koy jàng rek it da lay delloo it ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatul fatiha nag xaw na uute tuuti nag ak salaatu ala nabi xaw na uute tuuti pour nit ñi ñu mën koo bàyyi xel seen différence nag du leneen lu dul ne salaatu ala nabi mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim kooku day mel ne da ngay tiim yenent bi rek di bëgg di tibb ci leeram yow di koy dundee mais salaatul fatiha kooku noonu tibbul ci leeru yenent de déedéet day fexee moom góorgóorloo it ba soppandiku it ànd ak yenente ci liggéey bi xaw ma nag dégg ngeen li ma bëgg a wax xam nga kuy dundee ak kuy dundal bokkuñ waaw moo tax loolu sama papa ju tedd ji maa ngi koy siyaara lu bëri muy Baye Masser Dramé daana dooñu faral di wax mu ne fexe leen ba bu leen bokkee ci ñuy dundee diine waaye fexe leen ngeen bokk ci ñuy dundal diine ji dëgg la est-ce que ndax diine ji am ñoo xamante dañ koy dundee waaye daa am ñoo xamante ne ñoom duñ koy dundal ndax dañuy bëgg yi diine bi moom sax dàkk kuy dundal diine nag képp koo xamante ne yaa ngi koy gis muy dox ci aktam ci feeyam ak ci lu mu mënu di def rek waxtu bu nekk it boo ko xoolee rek moom dalay delloo ci yàlla allahu akbar dégg nga wax ji de kon kooku kay mi ngi fexee góorgóorlu yi jéem a mel ni yonent waaw kon kay kooku moom mi ngi dundal diine waaye nag kuy dundee moom day toog rek yàlla may ma rek mu jox ko moom mu jël consommé ko dem moo tax ma ne salaatu ala nabi ma allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim day mel ne nga tiim yonent rek ñëw rek tibb ci leeram rek yow di koy dundee waaw kay waaye bu fekkee ne da nga bëgg a dundal li fi yonent bàyyi muy diinam bi mu fi bàyyi loolu salaatul fatiha rek moom moo la koy may moo tax salaatul fatiha yi bu ñu koy wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin faati lima uhlika wal xaati lima sabaha naasiril xaq bil xaqi mu ne moo noccee dëgg ci biir dëgg waaw wallaay ndeysaan dégg nga wax de mu ne la wal haadi ila siratikal mustaqim mooy yoon bu jub boobu nga xamante ni wa ala ali xaq qadri wa miqdaaril azim mooy yoon joo xamante ne boo ko toppee dina dem ba yóbba la ca suñu borom ndeysaan suñu borom wallaay ndeysaan kon kay boo demee it bay feelu loolu it ba ciy waaji àgg nag bu ñu indilee laa ilaaha illallaah kay moom këppu nga waaw amul jàdd en droit rek amul jàdd nii rek waaw ok nii rek wallaay ndeysaan wallaay azim nii rek kon kay àgg nga fi nga jëm waaw ndeysaan waaw ak nga fi nga jëm moo tax it képp kuy saxoo di laazim suba ak ngoon yow it nag boo góorgóorloo tuuti nag
li doon sikk ci yow dina dañ mu lay neex di lay naqari Allahu akbar. wallaay lazim ndeysaan, moo wallaay tax it mu ndeysaan. indil ñu ko ñaar yu muy lazim suba ak ngoon ba pare yokk ci wasifa léegi nag ma dellu si ndax xam nga nag ba xam ndax temps bi dinañu ko may ci li nga xamante ne maa ngi ko doon neccal rek ci tabaski waaw ma ne nit ñi bu ñuy demit bay tabaski it comme ni ko yonent yàlla Ibrahima doon faral di defee rek moom leen lañ soxla woon ci moom rek pour mu mënoon dellu ci yàlla xol bi li nekkoon sikk ci moom lañ bëggoon teggi te xol bi li nekkoon ci moom sikk du leneen du dul ne si sànge bu nekkoon ci moom ndax yàgg dund it màgget te amoo doom it bés bu la yàlla mayee doom di nga ko taf foo xamante ne tafoo fa kenn te kooku it moo lay gënal ba gënal la yow sa bopp kon kooku di nga ko fiiree te di nga ko siisee koo mënu di gis léegi nag jikko jooju noonu muy jikkooy siis boobu noonu nag moom moo nekk ci xar moo tax it ñu indil ko xar tegal ko moo tax ñu naan xar ni nga koy gisee noonu ko siis la parce que tey boo ko tegee ak moroom xaram mën nay lekk mais boo ko booleeg beneen mala day gedd taxawee ne moo tax ñu ne xar dafa siis kon nag ni nit ki fexee rey jikko yi siis bi ne ci moom pour moom mu mën a dellu ci yàlla ndax looloo ko tere woon a àgg ci yàlla ñu ne nag boo amul xar ñu ne la reyal nag moom jarul ma leen di wax jikko nag dafa rëy boo ko jëloon sax gis ko mu nekk ci tali bi di dox sax yow yaay taxaw bàyyi ko ba mu jàll balaa moom muy jàll ñu ne nag ni nit ki fexee rey jikko rëy bi ne ci moom pour moom mu mën a dellu ci yàlla ñu ne la boo amul nag ñu ne la reyal gëléem gëléem nag buñ koy wax rancunier moo tax ñuy wax mooy koo xamante ne du fàtte ñu ne kon fexeel na nit ki fexe rey jikko gëléem boobu noonu ci moom pour moom mu mën a dellu ci yàlla ñu ne la boo amul gëléem ñu ne la reyal bëy bëy moom jarul ma leen di wax it jikko ku ko fi tegoon ne di da nga ne da nga koy tabaskee moom coow dina la topp de loolu nag mooy jikkoy fenkat rek ñu ne nit ki fexe tegg loolu noonu ci moom pour moom mu mën a dellu ci yàlla est-ce que ñu ne nag boo amul bëy nag ñu ne la reyal ginaar ginaar nag buñ koy wax rek mooy jikko jooju nga xamante ne xëy na jamono ji xaw na fiy bëri mooy hypocrite mooy kenn da ngay waxee fii lu baax boo demee fay soppi ko def ko lu bon allahu akbar moo tax ginaar boo seetloo boo ko tegalee ceeb balaa ma koy lekk rek foog mu jaxase kook suuf ba mu sal soo koy mën a lekk bu mu wax si wàllu ginaar bi mooy daw si jamono bi macha allah mooy daw suñu jamono bi dëgg na tey soo xoolee sax ba si suñu côté sax côté yéen imam yi ku ci am problème yeneen imam ñoo lay saaga waaw mais soo xoolee si côté ba si ñi nekk si lamb bi sax di bëre sax dañuy jàppale sa seen biir dëgg na wallaay imam dëgg na macha allah kon loolu war nga si junj tuuti parce que ci la ñuy dund waaw ci imam yi tooñanteek xeebanteek ak sisante bi nekk ci biir jàkka yi wallaahi même lu dul loolu sax da ngay gis tey exemple imam boo xamante dundam yëpp def na ci loo xamante lu maanaam lu yoon benn bis loo xamante yàlla mu def ci erreur rek yeneen mbokk imaam yi sax ñooy génn sax ñooy yokku affaire ba mu garaaw te fekk waruloon garaaw sax kon lu moo si wàllu jikko ginaar rek dëgg la moom bokk na ci jikko yi gën a bon ci jikko yi waaw jikko ginaar waaw ok moo tax it bi ñuy wax teetal yi dañoo xool rek jikko bu gën a oyof moom lañ jël rek teg waaw muy siis bu ñu paree ci siis it ñu yem ci rëy bu jógee ci rëy it dem ci rancune ndax rancune moom day téye waaw ku rëy moom day mer rek loo wax rek day funki waaye ku rancune day garder te booboo gën a bon ndax kuy téye mer moom kooku doy na waar de bu ko bërilee it bés buy ubbeeku it waaw kay beneen affaire lay doon bu ñu jógee ci loolu it moom mooy bu bëy rek loolu it moom mooy wax lu dul dëgg waaye nag wax lu dul dëgg it hypocrite moo ko gën a doy waar ndax wax lu dul dëgg yow la ñuy wax ne tuumal la wax la benn wax nga ne yow loolu defoo ko waaye bu fekkee ne hypocrite la kooku moom day dem waxal kii lu ñaaw bu paree wëlbati ko dem ci kay waxal ko lu ñaaw dégg nga de kon kay booboo gën a doy waar waaw wallaay ndeysaan ndax boobu nekkatul moom de waaye moom mooy ne ci diggante bi nga xamante ne mooy arbitre bi pour mën a yàq waxal kii lu baax bu la waxalee lu baax boo demee soppi ko dam wax kii lu bon boo paree delloowaat ko indil ko ci kii mais jikko hypocrite yooyu kon na nga xamante ne jikko yooyu moo fi tudd yooyu yëpp képp koo xamante ne it ne yaa ngi tabaski it kenn ku ci nekk it na xam nga sa bopp li ñu naan boo toogee it wéet ak sa njegenaay xam nga li nga xamante ne mooy jikko ci yow te maa ngi koy delluwaat di koy wax bu leen jàpp ne jikko boobu noonu it yéen a ko def seen bopp déedéet waaw li mu wax rek daa am loo xamante ni dañ ko jëlee ci waajur yi daal waaye nag loolu yow boo ko xasee xam nag da ngay fexe xool loolu noo koy tarbiya ba mun koo tegg ci yow dégg nga wax ji de te tarbiya nag bu ci gën nag du leneen du dul zikrullah moo tax ñu naan képp ku bëri li muy tudd yàlla rek ku ko xolam laab te sell yi dafa yomb
dégg nga wax ji de moo tax it yàlla moom la wax ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku julli ci yenent bi benn mu ne moom yàlla dina julli ci yow fukk mu ne ku julli ci yenent fukk mu ne moom yàlla dina julli ci yow téeméer mu ne ku julli ci yenent téeméer mu ne moom yàlla dina julli ci yow junni mu ne ku julli ci yenent junni mu ne yàlla ne moom sa mbagg ak mbaggu yenent ngeen di leeroo it ba àjjana parce que kon nag loolu muy wax it mooy li ma leen doon wax léegi rek ci salaatul faatihi day fexe góorgóorlu loolu dimbali la ba far yàlla yow it nga bokk ci saxaabi yi liggéeyal toolay diine lislaam parce que lay ndeysaan waaw moo tax salaatul faatihi am na solo de am na solo bu baax a baax a baax a baax a baax a lay baax ndeysaan waaw ok am na solo bu baax moo tax it Cheikhutiyaan wax loolu nag képp ku nag ku jàppul sama tarixa bi it nag moom sa dem dina xaw a jafe de wala it dina yéex wallaay ndeysaan moo tax mu ne képp ku jàpp sama tarixa bi laataa nga dee rek di nga àgg ci yàlla ndax leer na ko ne li mu la wax ci tarixam bii nii boo ko defee waaye neex naqari waaye di nga àgg ci yàlla waaye laazim suba ngoon ba pare boole ci wasifa waxtu bu nekk nga koy def kooku neex naqari àgg ci yàlla dellu ci yàlla da koy yomb ne mi kaasil wusuli ila da ngay kaasi leer yi woo ci naan da ngay dem ba da ngay àgg da ngay dem rek wallaay ndeysaan ok da ngay dem rek da ngay dem rek da ngay dem rek da ngay dem rek ndeysaan da ngay bu dem jur rek ndeysaan macha allah moo taxoon yéene boobu la Serigne Babacar joxoon waxoon si hal min sabil dëgg la mu ne busra li aaxizi haazal wirdi saalikihi man naa lahu naa la ajaran xayra mamnun wallaay ndeysaan pour yéene rek njabootu cheikh bi rek dëgg la di ñu xamal lépp ku yàlla may ba nga jël tariqa cheikh di nga am lu kenn dul am waaw kay parce que lépp jaamu yàlla mi ngi noonu mi ngi noonu moo tax parce que aywa imam bismillah ñun duñ la bëgg a dagg sa yàlla xam na ko dëgg la macha allah macha allah waaye nag noonu la xam naa waxtaan bi moom moo neex moom moo tax te lii moom sant yàlla la ndax yenente moom mooy faral di wax rek fàttalante yi def ci am solo ci jamono ju ne comme moom yenente yàlla aadama moom lañ fàttali ne ko ne da nga war a dellu sa borom kon keneen koo mënul di gisin muy bànne aadama it war na ne di lay fàttali ndax fàttali it day tax it nit ki moom di gën a mën a am jéego it moom di dem ok moo tax it li ma nettali ci Cheikhutiyaan rek moom moo ci nekk moo tax loolu li mu signé la te bind ko la ne tarixam bii nii képp ku ko jàpp laataa ngaa dee rek moom di nga àgg ci yàlla mu lay neex di lay naqari mu lay neex di lay naqari moo tax ñenn yi dañuy dem sax boo toll ci waxtu sukuraat jaaree fa àgg waaye doo dee moom te àggu ndax loolu noonu li la Cheikh na Ahmada Tidiane war loola te it moom wax la ko te loolu mu wax tamit li ñuy acte la ndax ay fee la ndax laazim suba ngoon moom ku ko jàpp suba si nga def astaghfirullah 100 salaatu waade 100 laa ilaaha illallah 100 ngoon si it nga def ko boo paree wasifa waaye nag loolu boo ko booleeg jàng alxuraan nag ba pare ak julli kooku bu tegul ci yoonu siraatikal mustaqim kan moo tegu ci yoonu siraatikal mustaqim kay boo xëyee na nga jàng lu mu néew néew ñaari xisbi alxuraan macha allah macha allah kon nag temps bi ngay jox yàlla day gën a bëri waaw kay moo tax it li yàlla di def rek ba ñun fi nga xamante ne xëy na yéen ne moo ñu baaxoo ba tey ñu mën a am kàttanu mën a toog sax ak yéen di waxtaan mi Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu nekk di taalibe ci Cheikh na Ahmada Tidiane pour it ñu ko xamut li yéenante indi woon julle mi rek def ko fi ak jàng alxuraan moom Cheikh na Ahmada Tidiane bu mu dikkee rek da cee yokk laazim suba ak ngoon ak wasifa boobu noonu ba pare it wax na ne boo leen ko jàppee rek di ngeen àgg ci yàlla moom Baay Ñas radiyallahu taala anhu moom it bu mu dikkee it fi Cheikh na Ahmada Tidiane tegoon tànkam moom foofu noonu la teg tànkam rek am loo xamante ne da ko cay yokk lu mu ci yokk nag du leneen lu dul ne man du ma la dikk fii ba ngay dee boo agsee ci man léegi mu yóbbu la ci yàlla léegi nii waaw loolu nag ngay dégg nag mooy tarbiya waaw tarbiya mooy tarbiya orienté mooy tarbiya moo tax it tey ku ci dem ci benn mu ko dem sax dem di koy siyaare it bëgg jël wérd bi da lay laaj ba xam ndax wérd ngay jël wala tarbiya nga soxla d'accord ndax wérd bi moom mooy wérd Cheikh na Ahmada Tidiane waaye nag bu fekkee ne ku bëgg nag dellu ci yàlla la loolu it dañuy am leneen luñ koy jox nag loolu nag moom mooy tarbiya tarqiya ak tarbiya tarqiya mooy yéegal la en direct waaw kay mi ngi noonu yéegal la en direct kon nag tarbiya boobu noonu boo leen xoolee Mame Baye Niass radiyallahu taala anhu bu mu dikkee moom loolu la ci yokk parce que moo tax mu ne la li la Cheikh na Ahmada Tidiane di la doon dig
ci fii ak ba balaa ngaa dee man boo dikkee it ma yombalal la ko léegi te dara gënu neex it nag nit ki nekk ci dund di dund xàgg ci yàlla yëpp loolu la taxoon jóg di wallaay ndeysaan xam leen ma balaa ngeen maa jaamu boo leen ma xamulee noo leen may jaamu waaw nit ki moom balaa ngay jaamu koy xam boo xamul nooy jaamu du sotti di waaw foog nga xam yàlla ba pare nga soog koy mën a jaamu waaye boo ko xamul rek yow doo ko mën a jaamu loolu nag bu mu ko waxee rek mooy que ne des fois dina am loo xamante ne dañ koy wax ci alxuraan sax waaye dafay indi yenn confusion yi moom laa la nettaloo leen ci yonent yàlla Muusa waaw ci bu mu bëggee ne dafa bëgg a gis yàlla yàlla na ko ne man yonent yàlla Muusa sa bët yi mënuñu maa gis mu ne ko en tout cas daal man moom dama laa bëgg a gis mu ne ko kon baax na demal ci kaw montagne bi montagne boobu mooy tóoru Sina bi ngeen di dégg mu ne ko demal nga yéeg ci kaw montagne bi bi mu yéegee ci kaw montagne bi dañoo dégg saa rek gis benn leer bu xàccee koo fee rek ñu ne xar montagne bi bu mu xaree montagne bi rek montagne bi dafa toj nekk di cendre ñu ne yonent yàlla Moussa ci la xëpp te pourtant montagne boobu ñuy wax muy tóoru Sina boobu noonu boo xoolee Égypte mi ngi fa taxaw te pourtant loolu ñu ngi ko bind ci alxuraan te ñu ngi koy nettali léegi lan mooy tax nga mën a firi loolu xam ko loolu maarifa rek moo la koy may waaw loolu maarifa rek moo la koy may wallaay ndeysaan xam yàlla rek moom moo la ciy dimbali billaahi wallaahi wal kitaab ak loo mënul di jàng fiqhu jàng ko ak nu mu mënul di demee yow boo àggee ba foofu it buñ la waxee ne doj boobu noonu dafa toj te yaa ngi ko gis ci alxuraan yow ci sa bopp bi jàng loolu it da nga ne waa mais attends doj boobu noonu daa mel ni ne moo nekk Égypte taxaw de kon léegi problème bi fan la man maa am problème wala livre bi am problème ragal naa nag la livre bi amul problème ndax waxu yàlla moom waxu yàlla la yow kay yaa war a mën a fexe xool nooy góorgóorloo it ba wax jooju nga mën koy comprendre te loolu nag moom fexe tarbiya rek moom mooy tax nga mën ko def moo tax ci biir loolu it ne compréhension bu may wax it dam ko ci sànniwaale rek it ñun ñëpp it ñu bokkandoo ko rek jëlandoo ko rek ndax yonent yàlla Moussa ba mu tollee ci wax ne dafa bëgg gis yàlla ñi delluwaat ci cosaan rek dara nekk fi yàlla rek fi ne xajul ci kaw asamaan xajul ci kaw suuf waaye xaj na ci xolob jaamu yàlla bu sell bi dégg nga wax ji de comme que ci xolob jaamu yàlla bu sell boobu noonu la xaj bi yonent yàlla Moussa di xool doj boobu noonu it leer boobu bu muy dikk it di tojul montagne bi de déedéet waaye montagne boobu moo nekkoon doj boobu nga xamante ne mooy xol bi xol bee lakk toj ca yàlla moo tax ñu naan jàng alxuraan bi jàng alxuraan fépp fu mu gis ñu def fa doj rek bu ko neexee mën na ko soppi rek def ko xol ndax xol mooy doj lumb la di doj la di dëgg la kon doj bii nii bi ci xol bi moom moo toj waaw ku àgg ci yàlla kay di nga bërëmu te doo ko tey te doo ko tey àgg ci yàlla moom ku ci àgg moom di nga jaxasoog suuf si moom waaw ku àgg ci yàlla di nga jaxasoog rek suuf si loolu nag man maa ko may mbokk internet yi rek it ma waxaale leen ko nii it ngeen mën ko xamee nii ba ci li nga xamante ne nettali naa ko ci alxuraan rek di ko daggee ci mala yi ma leen doon tuddal yii yëpp boo leen seetloo ba ci biir tey buñ demee bu mën a xam ne yàlla bu muy tëj alxuraan waxul mala yi taxu ko woon a jóg waaye jikkooy mala yee ko taxoon a jóg loolu nag xikma rek moom moo koy def te xikma nag loolu képp koo mënul di gis ci kaw suuf loolu baax na di ut imaam te loolu lu yàgg la nag nit ñi nag dañoo yaakaar ne dina gëm li nga wax ku ci dégg alxuraan dina xam li nga wax baax alhamdulilahi rabbil alamin lan yanaala laahu luhumuha wala dimaaha yàlla soxlawul yàpp weeg déedéet kon li mu soxla mooy jikko ji nga defaroo kay li ko bi defaroo rek wallahi azim bu defaroo rek moom lépp defaroo na moo tax loolu la bàñees di faral def mu ne xaalamu akbar moom mooy insaan alamul akbar mooy insaan mu ne li ngay gis ci xaalam bi yëpp yàlla nga ko dëxañ ci insaan ndax mooy ki kamal dégg nga wax ji de nit rek la yàlla may mu am melokaan bu kenn amut ndax moom la yàlla dimbale bindee ko ci mim haram deel mim deel lu mooy mim haram deel mim deel keneen koo gis ñu bind ko it ci meloy allaahu lañ ko bindee lillaahi lahu dëgg la dégg nga wax ji nit rek am loolu koy am na ñoo xamante ne ci alif lañ leen bindee ci alifu yàlla bi lañ leen bindee allahu am na ñoo xamante ne ci laam lañ leen bindee am na ñoo xamante ne loohoo lañ leen bindee mais doomu aadama rek ngay gis ñu bindee ko ci mim haram deel mim deel
est-ce que moom kay noonu la gënee ñëpp. moom daf ko waat wala xad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim taqwiim nit dama ko bind ci gën gaa rafet du bind kay waaw mi ngi ci noonu. taxawaay baag ci ci yëpp taxawaay beeg ci yëpp alhamdulilah mooy war a tax na booy seetlu sax tey xar sax boo ko xoolee nii bu baax nii boo ko tëralee nii wala kuy tabaski boo tëralee xar boo ko xoolee rek di nga gis ne meloo Allaahu nañ ko bindee alaaw la lay jox dëgg la alif bi moom mooy geen bi ñaari tànk yi ci ginnaaw mooy lam bi yeneen ñaan taam ci ginnaaw moom mooy beneen lam bi asaxeer bi moom mooy bopp bi kon kay jëmmi Allaahu tegu na kon yow mi di rend yow loo war a doo macha allah léegi mu bañ a diis ci nit ñi yàlla waxoon ne dara xaju fi nag te xajuma ci kaw asamaan xajuma ci kaw suuf waaye xaj naa ci xolom jaamu yàlla bu sell bi kon kay oyof na ci internet yi ngeen dégg li ma wax salaamaaleykum wa rahmatulah macha allah macha allah imam macha allah waxtu li ci des bëriwul sax macha allah mais nag bëgg na nga mosal nu tuuti ci yonent yàlla Suleymaan ak jaaroom ba dëgg la macha allah macha allah ginne ya mu amoon ak dëgg la yooyu dëgg la alhamdulilah alhamdulilah ah waaw maa nga baax na tëje ko rek ndax waxtu wi jeex na tàkk jeex na taag dëgg la dëgg la waaw loolu moom dafa am histoire rek bu ndaw boo xamante ne xëy na yéen ne dinañ ko nettali ndax yàlla wax ne wa maa xalaqatul insi wal jinni illaa liya'budu dama bind nit ak jinne du duhul ñoom ñu jaamu ma waaye nag ci biir yonent yi yëpp yàlla dafa defoon ki ñuy wax yonent yàlla Suleymaan yàlla da koo dimbali woon moom ba tàggatal ko moom ay jinne jinne yi dañoo demoon ba bokk moom ci armée mag ñoom ñëpp di ànd ak moom di liggéey moom yonent yàlla Suleymaan yonent yàlla Suleymaan moom yàlla mayoon na ko kàttan boobu noonu bu mu mën koo def looloo waraloon tax moom la yàlla mayit mu am nguur boo xamante ni ne daanaka bu ma neexee ne kenn amu ko dégg nga de ndax daa boole woon nit ak jinne ak malaak ak rab ñoom ñëpp boole leen rek yilif leen mu yilif leen ndeysaan dégg nga wax ji kon yonent yàlla Suleymaan yéen waaw kay looloo taxoon moom mu am doole ndeysaan te nag li ñuy wax rek ci jinne moom it dafa nekk jaamukatu yàlla la comme ñun niñ ko nekkee rek xëy na kay muul yi bindin bi moom mu ute ndax yàlla ni mu bindee nit ci boole ko ndox suuf ak safara bu bind leen moom jinne moom ñu ngi ko bindee ci safara dégg nga de waaye yàlla moom bu mu koy sàngit moom malaan bu yaraax la ko sàngee muy malaanu asamaan mooy war a tax na jinne yi mën nay taxaw ak yow sax yow doo ko gis ndax ñoom seen melokaan boobu noonu jinne ji di la gis te yow doo ko te gis yow doo ko gis waaye yow bu fekkee ne yàlla daf ne nga am xam-xam it te xam ni jinne di defee rek yow boo xoolee rek mën nga ko gis moo tax mun nay dugg ci xeer mun nay dugg ci nit mun nay dugg ci lu ne waaye moom bu duggee moom acte yi muy def loo nit ki ci li ngay xamee ne kii nii nekkutul nit waaye am na leneen li ne ci moom di defee boobu noonu nag jinne yi ñoom ñooy lu koy def loo loolu ba yenent yàlla Suleymaan dafa taxaw moom yàlla dafa defoon jamono ju nekk it bu doon dem ci di sangu ji dafa doon jël jaarom bi am benn soxna soo xamante ne moom la koy dénk daanaka nag jaaro bi ñi ngi nettali na daanaka pouvoir am yëpp yàlla nga ko defoon ci biir jaarom boobu noonu muy jaaro aqiiqa yi daanaka moom ngeen di gis waaw kay waaye nag jaaro yooyu noonu it da ci am jaaro boo xamante ne ñuy wax jaaro Suleymaan waaw kay jaaro Suleymaan it dafa am waaw kay léegi nag ci biir loolu bés yàlla di def it mu damit war a sangu ji jël jaaro bi dénk ko soxna si bi mu demee noonu it jinne bi ci boppam soppaliku nekk di yonent yàlla Suleymaan ñëw ci soxna si na ko pour moom mu jox ko jaaro bi est-ce que te pourtant jinne jooju noonu daanaka it bu mu waxee ne xam nga kon dugg na ci palais kon bu mu neexee ne moom bokkoon na ci ñi ànd ak yonent yàlla Suleymaan waaye kàccoor bu mu kàccoor a tax sax mu jëfin bi ndax des fois nit dina nekk jullit sax laa wax ni waaye du koy tey yëfu kàccoor dina koy def moo tax it ma leen di yëgal na it na jinne it dina nekk jullit waaye des fois it du ko tey it yëfu kàccoor it dina koy def dégg nga wax ji de bi mu jëlee jaaro boobu noonu moom sol ko ci la dem moom fii yonent yàlla Suleymaan doon toog di àtte moom mu tàmbali di àtte nit ñi ndax yonent yàlla Suleymaan da doon àtte waaw yàlla mayoon na ko moom juge la woon da doon àtte ay nit bu amoon problème mooy ñëw àtte leen waaye bu jinne bi di àtte rek moom buy àtte it li yonent yàlla Suleymaan doon wax moom bu dikkee rek moom contraire bi lay wax dégg nga wax ji de bi yonent yàlla Suleymaan génnee ci wanag bi it ñëw laaj soxna si na ko yow an sama jaaro yi mu ne ko ah yow ñëwoo ko bi léegi jël ko ndekete yow boo fekk ne jinne bi jël na ko gars yi nag xool ko ne waaye yéen kii moom mooy kat jël ko rek dàq ko ci palais bi buñ ko dàqee noonu ci palais bi nag yonent yàlla Suleymaan dem ba ci ron géej rek dem toog foofu rek dëkk foofu
dem na ba nga xamante ne bu bëggoon lekk sax pêcheurs yi nga xamante ne ñoom ñooy dem nappi ji nappkat yi bu ñuy accès ak seen gaal moom moo leen di dimbale puusal leen seen gaal bi bu leen puusalee seen gaal gi ba pare ñu jël jën jox ko moom loolu lañ jël di koy dundee jamono jooju jinne jee ngi fee ci palais bi moom di yàq rek waaye jamono di dox bés mu toog yi di àtte am benn mag joo xamante ne dafa nekkoon moom xam nga mag ñi moom liñ naan mag moom mat naam bàyyam ci mu réew waaye bu baaxee tax ñuy wax de bu bonee nag yàq rek lay def kooku tër rendee bu baax ci moom ba mu waxee tër rendi nag waxuma ko ci sens boobu noonu ndax dama mel ni ku xaw a delluwaat ci jamono yéenante rek mag te nga am nàq karaw nàq nga am ko boo gëmul yàlla kay nañ la tër rendi amatoo njëriñ kooku buñ la bàyyi ci àddina da nga nar a yàq rek yàq walaay waaw dégg nga de moo tax ñuy wax naan mag mat naam bàyyam ci mu réew waaye na fekk mag ja baax bu baaxul rek yàq lay def waaw ndax day am xam-xam moom bi muy yàqee dëgg la moo tax mag ji bu mu ko xoolee rek toog rek ne leen ne hey dayyaara wallaahi yàlla nu wax la wax yàlla bul fi bàyyi kenn mu ne ko wax mu ne ko parce que dañuy yàq ñi fi ne rek waa si continuer wallaahi azim ndeysaan moo tax it ci biir noonu mag ji xool ko ne leen ne hey yéen kii nii ngeen di gis du yonente yàlla Suleymaan kii jinn la bu ko waxee loolu rek ñëpp jóg bu ñëpp jógee rek ca la daw nit ñi dàq ji ko ndeysaan buñ ko dàq jee bu mu dem ba ci ron géej gi rek ci la simi jaaro bi rek sànni ko ci géej gi laa ilaaha illallaah ji ne bon dégg nga wax ji de waxtu bi mu sànnee nag jaaro boobu noonu nag ci la ko benn jën wan na jën bi bu mu ko wannee nag ñi doon demoon sama mbokk lébu yi doon dem di napp yi ci lañ napp ba nappaale jën boobu bu ñu teersee ba yénati yàlla Suleymaan ba ma puusal leen seen gaal gi ba ñu teru ñu jël jën googu noonu jox ko mu jël jën jooju bu mu koy lekk yi moom ci la gisaat jaaro bi mu jëlaat jaaroom boobu rek solaat ko rek nguur bi nekkaat ci moom rek mu demaat toog yi ci palaasam pour rek yëgal leen ne leen ne ñi nga xamante ne sax ay borom xam-xam leen sax yàlla def ñoom ñi am jinne yi nga xamante ne ay jullit leen sax des fois sax dinañ lay bëgg def loo xamante ne yow bëggoo ko boobaa nag bu la yàlla mayul yow nga am dëgërluwaay rek boo deful nang di leen la def loo xamante ne bëgg ko def ndax dañoo kàccoor loolu it moom li ma ci yokkale rek it nit ñi mën koo bàyyi xel kon nag jinne yi gëmul yi moom kon kenn waxutul seen wax waaw comme que jullit bi sax des fois muy mën a def yëfu kàccoor kon ki nga xamante ne moom gëmul moom ni mu war a def kooku yàq rek lay mën a def waaw kay moo tax loolu it nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax alhamdulilah macha allah Baye Lamine Dramé kon jinne yi même léeg-léeg ñooy defloo nit tuur ak yooyu waaw ñoo leen di defloo yenn yi yenn tuur yi waaw kay ñoo leen di defloo yenn yi waaw loolu ñooy def nit moo mel ne kuy daanu rab ñu naan day say ak yooyu lépp jinne koy def ci nit yenn moom moo koy def ci nit waaw ndax des fois bu dikkee it moom gana si lay am nay doole moom dugg la waaye bu la duggee it moom it ni mu lay li ngay def loolu noonu moom ci la ngay xam ne kii nii dara dal na ko ndax it da lay tàqalikoo sa sago ba pare li nga bëggut a def moom dala koy defloo des fois ñenn yi sax bu fekkee ne nit ki dëgërlu nekkul ci moom bu la bëggee dugg it li ñuy wax rek joññante lay nekk daal joññante nag boo koy dégg ne moom da lay bëgg wane ne moom moo am doole dégg nga wax ji comme que moom yàlla ci safara la ko bind yow yàlla bind la ci suuf des fois da lay bëgg a wan jikko boobu mooy iblis rek iblis rëy boobu noonu moo taxoon nit nangulul aadama di ndax moom ci leer nañ ko bindee ñu bindee aadama ci ban mën na nag moom du ko si jootal ndax lu tax aadama moom ban la waaw moo ko gën sam dégg nga wax ji dëgg la mu ne aadama ban la moo tax du ko si jootal mu ne ko yéen iblis moom it daa amul xam-xam rek waaye bu amoon xam-xam wala xam na ne aadamaa ko jur waaw am naa internet yi dinañ ma laaj lu tax mu wax loolu waaw lay ndeysaan suuf moo jur safara moo tax safara bu gën a tàng muy volcan ci biir suuf nga koy fekk kon kan moo ëmb mboromam suuf iblis bu ñu fonton walaay maam Adama ko macha allah al imam mais dañuy faral di wax ni nit ki day am faru rab loolu jinne lay doon xam nga la gis jigéen ju taxaw te am boroom kër ñu ne daa am faru rab mais faru rab bi jinne lay doon xanaa normalement dëgg la waaw mais nag des fois mun nay wuute mën na wuute waaw mun nay wuute waaw mun nay wuute comme ci nit ñi wuutee rek waaw kay ñoom it noonu si waaw ndax jinne yit yaakaar naa ñoom ay race lan waaw kay ay race lan waaye nag tey bu fekkee ne dañ ko yóbbu ci aslu bi rek comme que yàlla waxoon wa maa xalaqtul insa wal jinna illaa liya'buduun kon moo bind nit ak jinne pour ñu jàmm kon li nit ñi di gis rek moom mooy nit
ni ñu gisee nit moom mooy jënd kon nit mën nañ ko boole ci cadre boobu noonu rek waaye nag ute nañ macha allah alhamdulilah macha allah Baye Lamine Dramé ndeysaan moo nekkoon sunu ganu tey ci fii ci Jama TV gis nga leeral yi mu indi ci tabaski ndeysaan xam naa ne sax li mu yor xaju fi xanaa ñu waajalaat ko rek baneen ajjuma insha allahu bu neexee yàlla parce que indi na fi leeral yu am solo ndax ci biir waxam nee na tabaski sunna la mais sunna bu dëgër la dégg na moom leen wax sunna mu akkada muy sunna bu dëgër la xaw tuuti mu nekk farata dégg na waaw ba tax nag ku ko man def ko nga nit ci sa biir jàngaleet du caa gi nag ndawal gi wala xar mi rëy naag 800 000 laa ko jëndee ak 700 000 dégg na li ci am solo jikko bi nga xam ne sunu borom soxlawu ko te mu nekk ci yow ni ngay rendee xar mi jikko boobu ngay dagg ci yow dégg na tax na képp kuy tabaski nga bàyyi xel ci loolu xool li la tee àgg ca yàlla nga fexe bàyyi jikko boobu dégg na ci sa biir jàngale nga indiwaat ni bàyyi ma yi sunu borom subhanahu wa taala sax cité bàyyi ma bu ne nga xool jikko ba mu yore dégg na mu ni mën naa am ñàkkul ci yow doomu aadama dégg na dégg na ndeysaan façon jàngale ba man dama ko noté sax pour bañ ko fàttee dégg na waaw fekk nit ki dafa siis bañ a bokk dégg bañ a na bokk partage xam-xam bañ a bokk ñam bañ a bokk ba ci daraja fi ne nii day daal da nga gis ñu ne imam Baye Lamine Dramé ko am xam-xam la waaye gis nga gis moroomu daaraam ko moo naa loolu ci siis la bokk ndeysaan waaw moo tax da wax ni siis ak soxor ci boroom xam-xam yi la nekk dégg na lu mel ni rëy nga gis jàpp ni koo gis yaa ko gën dégg na koo gis yaa ko raw koo gis yaa ko man nga ni loolu jikko nag la dégg na kon ñu jullit bi tabaski mu fas yéene jikko ba bu ko yàlla dénkee sunu borom mooy ba mu jëm koo rendi comme ni muy rendee xar bi dagg ko sànni dégg na waaw mu ni doon koo xam ne di fayantoo doo fàtte lu la nit def ci safaan rek nga denc ko boole ko ci sa xol dégg na nga wax ne loolu jikko gëléem la dégg na moo tax it gënam li may gis nga ne moom moo mën a naan ndox léegi ay litre ndox garde ko dem nekk ci désert bi désert bi mën na fa def weer waaw bu bëggaatee naan rek da koy goqi rek naanaat ko wala walaay ndeysaan moo tax même sunu boroom di wax am na foo xam ne nit ñi dafa leen ni sax xool leen ci gëléem afalaa yansuruuna ilal ibili kayfa xuliqat ndax du ngeen xool gëléem ni ma ko bindee mooy li ma dëxëñ ci moom dégg nga ci sa jàngale nga ni jikko boobu nga xam ne gëléem amee na ko muy rankiñ leen ko wax ci français wala kuy denc mer kuy denc dégg na waaw koo xam day denc waaw xam nga kuy mer di denc baaxul xam na koo xam du fàtte loo ko def rek du ko fàtte la bu tànk fa yul du bàyyi dégg na dégg na nga ni jikko boobu bu la ko yàlla nattoo nga fexe ba mu mën ba mu deñ jikko bi ci gën a doyati waar nag nga ni jikko bi bay yoree dégg na muy tekki sa làmmañ rek dégg na nga xam ne lu tas yow la dégg na di jaxase di sos ndax même jikko boobu sax yonent bi bi ñu ko laajee nee neen jullit du ko amee ñu ko ndax jullit dina sàcc mu ni waaw mën na juum sàcc de ndax dina def la neen mu ni waaw dina naan alcool mu ni waaw mën na koo juum def ndax jullit dina fen mu ni déedéet jullit du fen laa yagzibu wallaahi mu ni kon même bëy moo yore wàllu fen te loolu ñun ñëpp xam ne ko bëy boo ko tegan fii la kenn du dégg muy ni muy kii mu ni jikko boobu nit ki fexe ba jëm ko dagg ci moom comme ni muy daggee xar bi waaw nga dellu siwaat ni ci sa biir jàngale nga ni jikko ginaar parce que ginaar des na ko tabaski Bilal ibnu Rabah moom loolu la wax nee na même bu ma tabaskee ginaar bu ma kenn yedd te dara taxul mu bëgg a tabaskee ginaar moom Bilal lu rek bëgg a dundal sunna rek maam Ibrahima ndax moo ko doon def sallallahu alayhi wa sallam di ko def ba génn àddina te sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu yàlla royloo ñu topp leen ko diglu leen ko wa ma ataakum rasulu fa xusuuhu lépp lu mu leen jox jël leen ko wa ma nahaakum fantahu bu leen teree bàyyi leen moo tax Bilaal ne comme que rasulullahi daan na rey xar su ma demee ba sama doole mëtewul xar njëg gi li nekk sama poos ginaar la tollool ma rey ginaar ñu ni jikko ji ginaar yore mooy lu baax bu nekkee fii da koy mélanger ak lu bon boo ko joxoon ceeb bala ma ko il faut mu kës ko li ñuy wax kës imaam leçon yi nga jàngale fii
kenn xamul lu mu toll. dëgg la moo tax it loolu nag mooy tënk alxuraan moo tax alxuraan da ngay dégg ñu ne la baqara ba naasi oh allahu akbar. looloo tëj alxuraan. la ilaha illallah. est-ce que kon nag alxuraan nu muy rëy jukko yi lañ bëgg a fexe rek yëpp soppee ko rek ba nekk di insaan. waaw waaw moo tax ñu naan lan jikkoy baqara animal ba jikko yi naasi. nekk ci rab yëpp. yëpp a ngi soo mi ngi ci jëmmi insaan. dëgg la. nañ fexe nag moom mu fexee tàmbalee fii dem dali ji fee. laa moo tax ilaha nit ki illallah. insaanu yoti boobu rek lañ soxla ci moom. dëgg la. waaw kay. ndeysaan. macha allah am na ñu ni sax nit ki bu gënee àddina ba bisam dellu suñu koy tuddal ñu ne même xar moom ñuy rey loolu lañ ci jublu. dëgg la muy lan ren di jikko yu bàyyi ma yi. kay. est-ce que jikko yu bàyyi ma di amee. dëgg la. moo tax doomu aadama ci kaw suuf. waratul def jikko yu bàyyi ma. dëgg la dëgg la. waaw waratu ko def. dëgg la. am na fu sunu boroom naan sax. wala xad karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal baxri. yàlla ni dafa teral nit. kon nit warul def sax jikko yu bàyyi ma. bàyyi ma dëgg la dëgg la. dégg nga. ak faneen ak faneen fu bari daal. foo xam ni nit bu demee bay mel ni comme bàyyi ma rek. léegi bàyyi maa ko tane. dëgg la dëgg la. parce que moo gën bàyyi ma. dëgg la moo ko mais gën. bu ganee àddina kon xar boobu ñu koy reyal mooy ji koy bàyyi ma ji leen bëgg mu dagg ko sànni. loolu la rek. laa ilaha moo tax illallah. xool ñoom mala yi rek lan moo ñu uteel ak ñoom. mooy suñu xel rek. waaw waaw waaye lu ñu am ñoom am nañu. am nañu kon nag bu ñu leen gënalee xel boobu noonu kay mooy que ne ñun ñu fexee rek ñoom ba li ñu nekk ci ñoom wallaay mënul wallaay teggee ko ci ndeysaan ñoom wa fadal naa ñun bu nekkee ci ñun ñu fexe xool nuñ koy teggee. soo Macha Allah, tët waaw waaw ndeysaan indi jaaxle fi adde xalifa ndeysaan judd naa daal gis naa ne Baye am na jikko bi bii Ndeye am na jikko bi man dinaa fexe tàggat loolu it ba Wallaay jikko ndeysaan. yooyu noonu ñi def ci man ba fexe teggi ko loolu nag xel moo la koy may wallaay na macha loolu allah nag moom mala mënu koo def déedéet déedéet waaw ok moo tax mala it feeñal jikkoom da koy yomb ndax amul xel bii tax mu mun koo soppi waaw waaye nit moom yàlla may na ko xel bu mu mën a soppi loolu noonu kon nag xal bin sali bin rek wallaay ndeysaan dafay dellu macha dafay dellu allah xale yi wallaay na sax wallaay xam naa ni heure bi jeex na takk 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 xam naa li des ñu noté ko ba beneen yoon rek léegi la Cheikh Omar yow ñu jox la nga tàggatoo rek sa kàddu gu mujj waaw li may tàggatoo rek sant imam alhamdulilah mooy am na lu mu junj loo xamante Luqmaanul Hakim dénkoon na doom ji loolu si wàllu denc mer di fàttaliku lu ñaaw dëgg la Luqmaanul Hakim dafa woon doom ji bul di fàttali lu ñaaw parce que fàttali lu ñaaw dafay tax nga soxor waaw nga bugg a fayu aha mu ne ko tan soo defee lu baax del ko fàtt aha parce que fàttali lu def lu baax dafay avancer tiyaaba biñ ci amoon dëgg la kon di gërëm imam di la gërëm yow wallaay ndeysaan aha di wax man de wax dëgg yàlla waxtaan andi moom fii macha allah non non dama ñëw rek indi nga ay points yu am solo beneen bi tam di leen sant si lu ñu bokk ñun ñëpp mooy ñaanawaale kii si Ahmed Tidiane Ndaw si xat yu mu nekk waaw yàlla génnee ko ci amiin parce que suñu mbokk waaw suñu mbokk julli la suñu mbokk donga daara la suñu mbokk pas-pas la waaw lay ndeysaan ñoo bokk parce que ñoo bokk Seydina Cheikh Ahmadu Tidiane Serif waaw kon nag ñu ñaanal ko yàlla yàlla génnee ko si xataat bi alaamu amiin am mboolem ki fa nekkee rek amiin ñun tan yàlla musal ñu ci amiin di sant imam bu baax di ko wax rek am naa cofeel ci moom tey wallaay ñëpp am ci moom cofeel tey ku ko déglu wala nga teg ko bët rek danga koy sopp tey laa ko xam na wallaay jël naa numéro am sax mais dañuy jokkoo dëgg la parce que man yëfu daara yi moo ma neex ndeysaan ndeysaan di ñaan yàlla na nekk nongo rek wallaay ndeysaan beneen bi tam di nga sant baxta woyof rek wallaay di ndeysaan sant internet bi yëpp di la sant yow tam Oustaz yow tam kenn gënu la macha allah waaw bi ñu xamee ba léegi wallaay amul ndeysaan lu si sant amul lu si dëgg yàqu pour la ma seede ko dëgg si la yow imam si moom rek wallaay ndeysaan lépp lu jub rek ci yàlla la lépp lu xaw dégg nga si ñun la in uridu ila al islaam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah macha allah Cheikh Omar macha allah macha allah al imam Cheikh Dramé xam naa yow ñu jox la rek waaw sa kàddu gu mujj maa ngi leen di sant jullit yi la doon seetaan say mbokk ak ñëpp di gërëm mbokk internet yi yëpp ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp wallaay waaye di gërëm it DG bi nga xamante ne tey moo ñu may possibilité bi nga xamante ne ñu mën a toog fii nii di saafwante yi ak yéen waaye di lay gërëm oustaz yi waake ci li nga xamante ne def nga ko waaye di gërëm it sama mbokk bi muy Seydina Omar macha allah xamal na ñu nit xol sedd na te kontaan nañ trop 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 ci bokk ak teg yow plateau boobu noonu di lay wax ne li nga wax ne yow moom da nga bëgg di nekk di jaamkatu yàlla rek xamal ne kenn koo mënu di gis ci ñu nit loolu lañ soxla rek ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko laajee ban tur nga bëgg ñu lay woowee te moo la gën a neex mu ne leen Abdullahi muy jaam bi nekk ñeel yàlla kon ñun ñëpp ay jaam yu nekk ñeel yàlla
loolu moom la yàlla def moo tax it maa ngi ciy waxaale it mbokk internet yi ne wallahi azim yàlla tëjulul buntam kenn déedéet tëjulul buntam kenn moo tax it mu wax leen ne aw awalu al aaxiru as saahiru at baatinu maa njëkk maa mujj maa nëbbu maa feeñu waaw waaw kon kay jeexal na wax léegi nag yàlla moom bu fekkee ne da nga koo bëgg a def moom muy nëbbu rek ah loolu yow la waaye yëg ci wax te buñ koy def muy nëbbu rek am na ñoo xamante ne ñi ngi góorgóorlu muy feeñ ci ñoom waaw waaw dëgg ci wax ji de moom moo njëkk ndax am na loo xamante ne précédé ñu waaye moom moo mujj ñu ne la moo nëbbu moom moo feeñu kon nag ku wax na ne est-ce que yàlla dañ koy xam maa ngi lay yëgal na ne moom moo wax ne ku feeñ laa de kon nag bu ko jël rek nëbbu ko fexeel góorgóorlu yi nëbbu bi ñu ko nëbbu it ba fexeel làqarti ko génn ko waaw boo ko génnee rek li mu doon defal Ibrahima Xalilullah di koy sutaraal ba di ko sutaraal ci suuf sax wallahi azim loolu dina la ci sutaraal te dina la ci sutaraal sa njaboot loolu la amoon ni mu ci kàddu ñu ngi gërëm ñëpp waa kay salaamaaleykum wa rahmatullah macha allah Baye Dramé wax nga dëgg de loo amul rek bul ne keneen amul ñu ci bari ñi daanu looloo leen daaneel waaw ngi noonu waaw xamoo ni keneen xamul waaw baatin dafa am muy xaqiiqa di nga ci ñëw bis nag pour leeral ko xaqiiqa waaw mais gars yi nga xam ne téere yi ci kaw rek la ni liir xaala kamatara loolu du xam-xam am na leneen lu mooy loolu dara te loolu nga wax nag taarix boobu noonu boo seetloo sax ñun ñëpp dañ koy jàng rek mooy ci yonent yàlla Moussa rek waaw ah yàlla bu mu defee ba jël ko def ko moom mu nekk di yonent ba pare xam-xam yëpp moom mu def ko ci moom ci waxtu boobu ci la waxoon ne ko ne maa ngi lay boole benn góor goo xamante ne mi ngi nekk ci diggante ñaari dex Xadir boo demee it nga ànd ak moom te déggal ko ah Xudar dafa mel ni ne yonante la doon dimbalanteel de waaw waaye boobu bu mu koy dimbalee moom ci baatin muy xikma ni yàlla di defee la ko doon dimbalee ndax ku toj gaalu jàmbur rey doomu aadama yi toj mur loolu buñ ko indee ci charia kenn du ko lay kenn du ko atte walay kenn du ko atte waaw góor gi ne ko nag sa waa ji nag man nag doo ma attee ci charia man nekk ma ci charia man maa ngi ci aqiiqa charia nag mooy li nga gis mooy saayir bi nii waaye am na baatin boo xamante ne yàlla nga ko denc muy butoonu baatin nit ñi nag ñoo war a jéem a góorgóorlu fexe yi lañ bët loolu ba xam ko ndax loolu rek moo lay mën a tax nga mën a am assise loolu lay mën a tax lépp lu yàlla wax ci alxuraan ak nu mu ko mënu di waxee yow boo koy dégg rek di nga xam moom loolu fu mu war a tegu moom fan la wallaay ndeysaan moo tax ma ne leen baqara ba naa si macha allah wallaay ndeysaan moo tax it mu feeluwaale ko muy maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala woon nekk di bëkk néeg ci maam Baye Niass waaw di siyaare waale it sama sang bu tedd muy Seydi Muxtaar Ka nafanallahu yu barakati wilaayati wa xutbaaniyati dafa mës a wax benn wax néew gaañu ñu war ko ñu jullee ko pare ñu ne pour ñu wàcceel ko kaamil mu ne ku nekkul di kaamil waruñ koy jàngal kaamil dégg nga wax ji de waaw kaamil doo ko jàngal ku duhut kaamil allahu akbar mu ne da ngeen di bàyyikee man ma jàng kaamil ba pare it fasaale yéene waale ko ci yow kooku noonu ngay jàngal kaamil ba xam ndax moom mi demoon na ba soppali ko it nekk di insaan insaan yetu nag boo ko waxee rek mooy koo xamante ne sell lépp lampam moo sell pour delluwaat ci li ñuy wax ci baqara rek ba naan macha allah dégg nga wax ji de waaw bu fekkee ne insaan yetu nekk na ci moom kooku jëmmi kaamil la moo tax xikma moom ku koy wax moom jarul xaala jarul xiila nit ñi kay ñoo dem ci xaala di xiila di koy gis li ngay wax waaye yow da ngay wax rek wallaay ndeysaan fel lay bàyyi ko waaw ci xol bi dëgg la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne jàngul illettré la xamul dara mu wax ji da doon wàcc nii rek muy ñëw wallaay wax yi di wàcc rek dëgg ju te wallaay azim képp ku yàlla dimbali sa xol bi yaatu dënd bi nga yaatal ko yi ba defoo ci dara lu dul yàlla wallaay azim yàllaay wàcce di waxee yow ci sa kaw waaw wallaay waaw billaahi wallaahi hadisul xudsi la wallaahi lesi yonent bi moo jàngal nee na kuy góorgóorlu sell li dëggal li nga wax dëgg na day dem ba yàllaay doon sa bët wallaahi lazim doon sa làmmañ doon sa loxo doon sa tànk mi ngi noonu macha allah waaw pour dëggal li nga wax dëgg la alhamdulilah mooy da nga ni xol bi sell mooy sell gi nga wax nit ku sell rek loolu rek nañ ci loolu rek nañ ci waaw moo tax ñi indee ko noonu ci aj rek
après rey dem ci kaaba gi rek la bayka allahumma la bayka waaw waaw di wër kaaba gi rek te kaaba gi comme li ma leen waxoon rek mooy li Cheikh na Ahmadou Tidiane waxoon rek mu ne nit ki balaa ngay aji ci kaaba gi da ngay fexe nga aj ci sa kaaba gi ba pare kon maa ngi leen di yëgal ne kaaba googu ngeen di gis noonu moom mooy xolob àddina waaw moo xolob àddina walaay si ku agsi ba ci kaaba ga xamal ne waxal na ne maa ngi teg sama tànk ci xolob kaaba gi dëgg la loolu am dégg nga wax ji de bu fekkee ne xolob kaaba yi day diis maa ngi lay yëgal ne xamal na ne agsi nga ci fi ñuy rob yenent yàlla aadama ndax yenent yàlla aadama it foofu nañ na ko rob ndax ñi ngi nettali ne bu mu gaañooy Inde bi yenent yàlla Nuux dikkee yàllaa ko wax ne ko ne demal nga jëli sa maam aadama it nga dikk nga rob ko fii nii te fuñ ko rob nag foofu lañ ko war a rob ndax mooy borom kaaba gi ndax moo ki njëkk tabax kaaba gi waaw waaw walaay moo kon kay ku dellu foofu kay dellu nga ci yàlla dellu ci yàlla nag mooy dellu naa ci aadama bi nga xamante ne man mii bànni aadama comme que dellu naa ci sama maam kay dina ma delloo ci yàlla ndax moom ci yàlla la bàyyi ko macha allah moom daal xaqiiqa bi ngay wax moom beneen dañ koy jàppalaat beneen jour macha allah alhamdulilah ndeysaan dañ koy wax beneen jour ñoo ngi kontaan loolu bëgg lool Cheikh Omar yow ñoo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér amiin amiin ci sa mbaax sa woyof ci sa disponible aussi toot ndeysaan da nga dis gën a ci xam-xam yi teewul woyof nii ci kaw nii ndeysaan waaw Baye Dramé moom duñu ko sant moom dañu koy bàyyi ak yàlla sunu borom subhanahu wa taala yow nit ñi ñoo la soxla heure bu ñu defee émission ba pare rek kenn ku nekk da ngay laaj alhamdulilah waaw parce que fi ngay waxee dafa sori dafa xóot alhamdulilah ku am dégg-dégg rek dégg ko heure bu ñu defee kii nag alhamdulilah yow nag ñoo ngi lay ñaan ak gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm waaw yal na la ko yàlla defal ko sa njaboot nga defal ko képp ku la ko yéene macha allah vraiment télé mooy dox ci heure waaye waxtaan wi nit ñi ñoo ngi bëgg ñu avancé waaye heure bi da am na ñeneen ñu war a ñëw def kii ndeysaan waaw fi nga nekkan moo am solo sax nekkoon sax ba nëga nii waaye jàmm du ëpp ñoo ngi lay ñaanal daal macha allah ñoo ngi lay ñaanal amiin yaa rabbi waaw yow it comme li wax Cheikh Omar yow da nga dis gan ak baatin gis gan ak xam-xam ak jaamu yàlla waaye gis nga woyof tooy di ree la mission ndeysaan ba boo gisee macha allah waaw yal na la sunu borom doole guddal sa fan parce que ku am solo ci nit nga dëgg la alhamdulilah parce que sunu borom subhanahu wa taala bam naa inni jaalu fil ardi xalifa ni ma tànn nit mu représenté mi ci kaw suuf bokk nga ci nit ñooñu parce que nit njariñ macha allah alhamdulilah loolu la yàlla wax xam nga yàlla du ñëw fii suuf di tabax ak def na neen xam-xam yooyu moo la jox nit ñu koy jariñ dëgg na na xoolal tey li nga fi génne ci ay njariñ kenn xamul lu mu dëgg la macha allah waaw macha allah yal na la yàlla doole taxaw amiin yaa rabbi bu ko defee mbokk yi rek ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rawatina ñu jàkkaarloo woon ak ñun lépp lu jub rek ci sunu borom la lépp lu dul noonu ñu xam ni doomu aadama la ndeysaan di nuyu rek koo xam ni kenn la ci ñun muy Assane Teranga dëkk ci monument ci borom këru Mariam borom këru Jatu Ndoy di nitu diine ku sell ku tabe ku laabir ndeysaan ku baax ku jafe ci kayit ci nit ñi ku bëgg alxuraan aussi toot Seydina Assane ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la ñaanal lépp loo mën ren déwoon yal na nga mën lu ko ëpp barke alxuraan barke Seydina Muhammad dem ba soppri nit di nuyu moom it sunu yaay Adja Seynabou Kane moom it ndeysaan moom ku bëgg Seexuna Tijaani Sërif Adja Seynabou Kane ku bëgg Seexuna Tijaani Sërif la ndeysaan bu ko defee yaa Adja Seynabou ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga nuy deesee nag muy Seydi Wuri Ba mooy deesee mais buñ la ko waxul doo ko xam ci woyofam ci mbaaxam ku woyof la ku disponible la buñ la néewul kii mooy deesee doo ko xam nga deesee bu njëkk da nga ko daan gis day sol karavatam bon doo ñemee fëgro waaye moom moo lay defal lépp ndeysaan kon Seydi Wuri ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay de la ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal na la doolee taxawu zahiran wa batinan di nuyu sunu yaayu bopp ca asalem Grand Médine yaa Adja Fatou Bintou Rasoul moom it di ko ziyaara muy deesee bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall yaa Adja Fatou Bintou ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay mbokk yi di leen jox dig daje àjjuma bii di ñëw ci beneen thème insha allahu in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah